إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمين بقولوا نور الإسلام في المعاملة. لأن تمت kita dijadikan di sini berwaktu hari Allah agar ini di dunia Islam tak beramu jauh di dunia. Aduna mau berkawan. Karena di dunia mungkin agak sulit terus ayat itu kecil. Begitu aku berjalan, aku orang itu jadi jelek. Aku dulu itu lagi bawah. loolu ñu kenn te nit ci béréb bi mu nekk di am ci moom doole te béréb bi mu nekk ñoom ñoo koy suuf ñoo koy melal ñu mel mu war a mel bu dee béréb bi texee ni ci ñoom la bàyyi ko kenn ku nekk bu dee béréb bi leneen ñoo ko indi ndax doomu aadama la ñëw ci àdduna ngir jàng su muy jàng borom lay jàng ndax yoon li ko yóbbu ci borom lay jàng ko jàngee ko xam ko jaaree xam tekkalee mucc bu ko sàgganee woon ko gannaaw leneen fàttali ko mu ittee woo leneen bu ëllëgee mu mucc ko wax nag ba wax jeex dëgg ci gën te dëgg ba ci jeex dëgg ñu wax ngir yàlla moo ci dëgg dëgg bi ñu déglu te jënd ko it moo ci njëriñ waxtaan nag ci liggéey teem bi maanaam moom moo bi ñu joxe di tawxiid muy moom lu tax ay jërëjëf ci tool ne bi mu bàyyee suñu soxla ngir loolu mu déglu ko bu baax dellu si suñu xel ñu noppee di sëllim si waay muy ci biir waxtaan yi ñu ci waxtaane wala ñu ci jot la waxtaan dafa bokk ci wala loo xam ne ci diine la te yaakaar nañ ne am na njëriñ mu dem dégg nit beneen dégg maanaam nit beneen illa mu di état bi ma toll nit yërëm ñu def ñaari weer waaye may bëggante rek di def lu mu ak lu mu mënu ngir ñu mbir mi toll ak fi ma àgg ak li ma ci téenu ba tax na bu yàggee ñu war a yàggee wala ñu war a mel maa ngi jéggalu rek ndax circonstance tawxiid moo wax woon ni lu xóot la ndax mooy teg ci wéetal yàlla suñu borom azza wa jalla teg ko fa nga ko war a teg muy di njëkk a war ci nit tawxiid wéetal yàlla teg ci kaw ngëm ngëmay ji da nga gëm yàlla ba noppi dafa ngëm wér ci seet nag fa ngay teg yàlla ci say wax ci say jëf ci saw nekkin ci saw melaw ndax lépp la laaj mustawa bi ci gën a suufe maanaam muy niveau bi ci gën a gàtt ci tawxiid wala ci gëm te jullit bu ñu aadi woo ko mooy nga xam ne borom bi kenn rek la tàmbalee te du am fu muy yem nga xam ne ko sàkkul boppam te keneen sàkk ko te jékkiwul jékki am dafa amoon naka jekk mu di ay géeji secret ak géeji xam-xam yoo xam ne yu xóot la yu mën a labal xel la te mën a jaaxle yàlla na nag bu doomu aadama jaaxle ci mbirum borom ndax suñu borom moom léegi tamit yu chey moom moo demee gerte bi alquran la mu di jàng ci dund bu amul ak da am lu fer di aji géej ci xeeti géej ñu nit xamul boo xam ne rek dara fecc di aji gis boo xam ne xel mënu koo xalaat ndax xeetal la dara gisu lu ñu bind di borom kàttan boo xam ne kàttan ñu mun fer
tasu ko benn di boo xam ne lépp lu am moo ko ñëpp te ci coobaree kees ba mu neex ko xekkam ba ko waral doomu aadama yi xam ko wala ñu lëndale ko tax mu def la mu def mu di wuteeg mbindee ci lépp wuteeg seen xel ak seen xalaat ak lépp lu foog ne war na naa dëgg rek mu wuteeg moom muy boo xam ne dafa bokk ci ay meloom day wax te lu noppi ba mu laaj mu waxaat ay waxam ay xaraf yu ñuy mën a bind wala yu ñuy mën a dégg ci nopp yeneen i façon boo xam ne ay dañu waxtaan la ndax ay waxam du ñu ñëw du sopp du ñu bind ak xamal dara mu ca fecc képp fu nekk nan tegaloo borom ak fa mu teg ak la ko waral jëlee naa xam li ko xam waaye nag nga mën ko mën ak waxtu muy war a door am ak waxtu muy war a teg ak xikam ba ca aju nekk ci biiru xamal xam ne fekk bàq bu gën a néew bu gën a sew ci li nga gën a tuuti ci waxtu bu mu mën a nekk moo ngi gën a leeral ci moom ndax yàlla amul nit amul li maanaam amul relativité amul lu gën a jafe lu gën a yomb amul lu gën a jege amul lu gën a sori amul lu gën a nëbbu ak lu gën a leer lépp leen wax moom mu di kon ku doy noo boppam ci lépp aajowul fenn aajowul kenn aajowul lenn kon xam-xamam boobu dara ci fecc mu gën a jege doomu aadama daan ko waxtaan ak mu defee léegi bu mu xolam misaal la doon na rek moo gën a jege nit ku ne boppam ci màjjaay daal waxtaane maanaam màjjaay moomu su nga doon amul béréb amul jamono béréb mënu koo am jamono mënu koo am doole mu ngi ci tey leneen nga xam ne béréb bu weesu na ko ëllëg ñëwul lépp lay bëgg a moom ndax moo fi di jamono te ba jamono ñëwul mu ngi fi nekk te ni mu fi nekkee bi jamono ñëwul daf nekk woon rek la nekk nekkul ci béréb benn béréb mënu koo am ndax moom fi mu béréb te duñ yaakaar ne duñ béréb ma nga fa mu nekk na mu nekk te duñ gisee béréb ba noppi soppiwul toxuwul kon nekkul ci béréb àdduna ci béréb nekkul ci jamono àdduna ci jamono kon béréb ak jamono yëpp fi la ñu bàyyi suñu borom tabaraka wa taala daal waxtaan bu ñu ci maaya inna allaha maana maanaam loolu la mu am ay tur yu sell yoo xam ne mënu la dañ borom ci loolu ak bu ci nekk maanaam ak secret bu mu ëmb ak na mu aju ci ay jëf yu muy jëf na ne tur yu sell yooyu ay melkat yu kawe mala yu bari yoo xam ne raw na xel raw na xalaat suñu borom la woo mu di turam yooyu ak meloom yëpp di lu sax ba faw te du jeex mukk mu yemoo nag ci kaw aras yemoo ci kaw aras coow ulama yi bari na ci xëy na dem ca al istiwaa lu boppam liñ ci xam ci lu muy tekki mooy ku toog ci béréb ni ma toogee ci siis bi ma ne istawi ala kursi yi toog naa ci kaw siis bi waaye xam ngeen alquran dafa ñëw bindisaani na arab yi mu bind di wax arab fekk na arab yay wax bu wax ko seen aada ak seen i léeguñ ak seen i teggin ak seen i laqali wax yëpp mu dikkee noona ngir nit ñi xam ko waaye istiwaa bu boppam buñ ko laajee imam Malik dafa al istiwaa ma'lumun wal iman bihi wajib wal kayfiyatu majhulatu wa su'alu anhu bid'atun istiwaa lu xam la mel wax suñu borom jafe kenn xamu ko gën ko war na di ko laaj bi daal wala maa woy firi ko firi yu wuute yu bari ba ci ahlu sunna al ash'ira ni ñu ko déggee ak istiwaa mooy mag gannaaw wax arab ñu ne leen ne kon fan la arab tudde baat istiwaa bu tekki nag ñu ne qad istawaa bishrun ala iraq min ghayri sayfin wa damin murat bishr buur la boo xam ne ba mu nabee iraq dañuy daw ci kaw waalam bu firneel bi soppaliku ci ñoom la ko soob ñu ne istawaa bishrun ala iraq kon nag lépp mu nekk ci say loxo nekk ci say waaw nga di ko doxal man la toogal man lañ jëfandikoo baatu istiwaa la bokkul nag toog ca kaw ñu ne noonu kon ci ni ash'ari yi seen tawhid noonu la suñu borom téyee nguur gi lépp lu ci yëngu di coobareel jëlee naa mu xam ko waaye mu namm ko
teg ko ci béréb boo xam ne waxtu boo xam ne bu accès ci béréb ba loola am na mu war a amee muy istiwaa alal arshi ñu ne waxtawaa alal mulki naka noonu la léemee nguuram gi feet ko doone suuf rek doone yeneen béréb yu mel ni ki yeneen planètes yi ñuy wax ba ak nizaamu shamsi yu jeex le système solaire ba galaxie bi jeex ba yeneen galaxie yi nga xam ne ay milliards lañu ñu ko xamul fu mu yële te loolu du ñu néew di li doomu aadama xam doon te li doomu aadama xam bu ñu ko seetee ci li ñu xamul du doon dara loolu lépp lu ci nekk di daw ci wàllu suñu borom amul accident lépp lu xew te niru accident wala hasard na mel suñu borom la doomu aadama xamul nu mu koy firee xamul nu mu ko expliquer wala nu muy joxee cause mu ne hasard lii nag soo ci daal suñu borom tabaraka wa taala xam kon lépp lu mu doon balaa loola am ndax waxoon naa ne jamono jàpp ko kon du ne bu ëllëgee nangam ëllëg ci nun la am ak démb waaye amul ci moom ni ma ko waxee woon kon bu ne suñu borom azza wa jalla xam-xamam raw na xalaat raw na ko lépp lu ñu jëf bu fekkee ne doomu aadama bi seet na gisul benn illa bu ko waral maanaam luy secret ci jëf ji luy xikkamam lan la war a jëriñ doomu aadama bi ko xamul bu ko seetee ci ne moom mag mi am doomam ji tuuti amagul xel bu ko lëkkalee war ko saafara bu ko waree ñàkk bu ko waree tuuti bu ko waree jox garab di wax doom ji ci boppam ci xalaatam yem mais li doom lay gis du mën a xam mukk ay lagal ndegam doomu aadama ak moom ñoo am te ñoom rawat na suñu borom tabaraka wa taala ak doomu aadama waaye nga xam ne jëfam yu muy jëf yëpp lu ci nekk lu ci nuru loolu gese gisuñu njëriñ la fekk na tees naa njëriñ xamul nag dama demee jullit bu ne war a gëm loolu waa xam ne suñu borom tabaraka wa taala lépp lu am xamoon na ko namm ko dogal ko ci kaw secret yoo xam ne aju na ci xamul doomu aadama wala ci coobare waaye aju na ci xamul doomu suñu borom aju ci coobare ndax borom xam-xam ne dañoo war a toll jamono bopp dañu ne suñu borom lépp lu ñu def ci nit moo gën ci nit ka kooku mooy xalaat mu wax te dina yëngal ahlu sunna bi tontu leen ne leen déedéet lépp lu mu def xëy na moo gën ndax xisam yi ci aju waaye mën na gën a bañ mën na bañ a gën ci nit ki ñu ne leen déedéet loolu moom la am ndax yàlla gannaaw moom moo ëpp yërmande ci nit ñi seen wàll yi te hadis yu bari yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale na ne suñu borom ku bëgg doomu aadama te nit te ku bëgg dara da ngay bëgg njëriñam li sunna bi jox leen misaal moo xam ne mënuñu koo tontu bu ñu redam loolu leen ne ko ne leen dafa amoon ñett ñu bokk ndey ak baay kenn ci bi juddoo la dal di dee ñaari ci def mag ba màggat kenn ci jaar yoonu diine kii jaar yoonu kéefar te yemal xiyaam kii dem àjjana kii dem safara xale bi nga xam ne dafa juddu dee ne suñu borom tabaraka wa taala yow de sama mbokk mii nga xam ne dafa dund ba mag nga yóbbu ko àjjana man nga yóbbu nga ma àjjana naam waaye ni ma ëppee daraja toll ne diggante asamaan ak suuf loolu lu ko waral teewal nga yemale naan moom mu ne ko déedéet ndax moom dafa dund ko fépp mu jaamu na ko te yow nag defuloo ko kon lii ma la def di fàq nii sama nga jël la rek dama laa ne woon defal la ko waaye yow woo lenn mu ne kon xale boobu ne suñu borom waaw lu tax ba ma juddoo kon bàyyi yow ba ma màgg ba toll ne moom ba am dara ji mu am mu ne ko damaa xamoon ne boo màggee da ngay jaar loolu kéefar te kon da ngay dem safara te dem safara cër bi ma la jox ci àjjana moo gën safara mu ne ko ah kon daal li gën ci man ngay def mu ne bu boobaa seen ñeneen mbokk ma ci biir safara daal di yóoxu ci biir di safara ne ko suñu borom yow kon bu ma juddoo da nga xamoon ne damay jaar yoon wi teewoon nga rek ma ndax man li xale bi am man boo ko séddaloon téeméer jox ma benn bi rek ma d'accord ci lan la ko suñu borom di laaj du ko ne mukk dem bi nga dem safara moo gën nga demoon àjjana kon mënuñoo waral ne lépp lu suñu borom def ci nit moo gën ci nit ko wala moo gën a nit ko waaye man lépp lu mu def am na secret boo xam ne moo tax mu def ko suñu borom mën na lor ci ngir jëriñ ci ngir secret bu ñu xamul wala bu ñu xam mën na wàññi ci ngir yokk kii mën na suufeel ci ngir yëkkati kii lu ci nekk ay secret loo xam ne doomal qiyaam lay feeñe wa maa ya'lamu ta'wiilahu illa Allah bu boobaa nag muy jëriñ ci doomu aadama yi waaye dana feeñ suñu borom ay secret la doomu aadama lott na ci xam ko kon mën nañ ne la ko soob lay jëf moom nag xam na xam ko teg nit ñi nag mën nañ koo léetale mën nañ koo ñàkk xam ñu ne nag
amul kon ci kuuram ci yan lu ci xew seen coobareem la al qadaa wal qadar maanaam àtte bi yàlla ak dogalam dañ daan waxtaan ba dem ci waaye ay bii ji fekk na la yoo xam ne yu nit mën a xuus ba mu tax la yu nit mën a xuus ba texe taxe faw yu nit mën a xuus ba texe dina dem lu ñuy waxatu la xel mbir koo xam waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom tàkk na leneen lu dul xel pour xamal doomu aadama daanaka dem nit ki kon mu doy ko ne wa kullu ma asaabana lam yakun yuridu an yuxti'ana min nahni wa kullu ma axta'ana lam yakun yuridu an yusibana ci zaman lépp loo xam ne ni dal na suñu borom mënu woon mu mooy lépp loo xam ne mooy na suñu borom mënu woon mu dal na nanu gëm lool te fas ko ci suñu xol te def ko ci suñu xel ndax suñu borom kon li ñuy wax ne suñu borom fi kulli makaanin bërëb bu ne nga fa ndax dëgg la wala du dëgg loolu dafay du tawxiid wala tawxiid bu su ñàkk xam la waxoon naa sànq ne suñu borom bërëb mën koo ëmb kon boo ne mu ci nekk dafa mel naka bërëb bu ne dafa ñëw nekkal mu ne moom de moo bind bërëb bu ne kon ba mu daataan bind bërëb bu ne fu mu ne woon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom ba muy sànni si amaane ba mu nekkee ci loo xam ne bu ñu leen ko misaal woon na koo wax te ba mu bindee nit la ba mu bindee ak la mu bind sax ba ala nafsi rahmatan ba bi mu nekkee toujours nga xam ne mu ngi def istiwaawu ci araf boobu la mu ne woon bi mu bindee béréb bind jamono dugg ca loolu wane na ne nekkul ci béréb waaye nag ñoom lan ko mën a misaalee ndax mënu nit ne dafa fàddu béréb sàngam ñu ne fii suñu borom ñëw mënu ko wax ñàkk tey dina ndax tey du dëgg mu ngi fi mënu ko wax ndax kon ñàkk tey dina la tawxiid lan la béréb yi ñoo ne ci yàlla waaye yàlla ñu fenn ndax xëjul fenn kon lépp na ci moom maanaam lépp ko teewloo ci moom lépp ko teewloo ci moom muy jamono bu ne muy béréb bu ne ak loolu nag buñ ko waxee dafa ko ñaari principe yoo xam ne maanaam jullit ñi dañoo excommunié maanaam dañoo dàq ci l'islam ku ko fas mu di al hulul ak al ittihad bu ñu demee ci kanam ci li taxaw yi nga xam ne ñoo am tawhid dëgg daan wax lu niroog hulul dafa hulul lu niroog ittihad te ittihad hulul mooy lan wàcc mel nag su borom wàcc ci béréb wàcc ci jëmm di tedd màgg jaamu yàlla xam ko miin ko taxoog moom jaxasoog moom ba yàlla di nekkoon di bëtam yi muy gisee di noppam yi muy dégg di tànkam yi muy doxe di loxoom yi muy jëfe ba mu ne suñu borom dafa wàcc ci moom xaram naa wax bu demee noonu xëy na ñu misaal ko naka noonu ak ittihaad niki moom ak moom benn lañu maanaam lii ak lii benn lañu daanu gis ci wax ahlu tasawuf loo xam ne nii day def ci maanaam day tax ñu defe ne loolu la ñuy wax ñaar bi yëpp bu ci nekk ba am nga xam ne jullit ñi dañ koy waxee ci wàllu yi nga xam ne seen wax dafa tax ñu defe ne dañoo fas ne yàlla dafa wàcc ci seen biir wala yàlla dafa benn ñoom dañoom nii yàlla ak yàlla ndax yàlla kenn du ne mu ngi ci biir adduna ba ko waxee maa ngi ne universalité wax nga suuf ci rek yi ma waxoon sànq yëpp galak yëpp maanaam lépp lu yàlla bi lépp lu sopp lépp lu am suñu borom ñëwul ci biiram ñëwul ci biiram kenn sañul ne mu ngi ci biir wala mu ngi ci biti maanaam xaar yëpp kaw wala daal di kaw kenn war ko wax bu taxee bu ko wax itam fas nga loo xam ne bu fekkee da nga koo fas xaraam na boo ko tugul mën nañ la jàmbugal yoo xalaat dafa ne woon subhaani ma a'zama sha'ni ni maa fi waqtil jubbati illa allah seede naa sama sell sama mbir mu màgg a màgg la ne mel na ko ne mbir mii yàllaa ne ci biir mel na kon moom dafa wax ne mooy yàlla ba alxasil bu mag si moomu di alxallaaj ñu rey ko ngir loolu la naka noonu la ñu defe takfir alxaakim yi Muhyiddin Ibn Arabi ñu nekkoon la Yunus te mu ci daal Suuriya tey jaar bi nekk ngir xam-xamam bu xóot ba téere yi am lu sunna ñu bari di tere ku xóot ci ay taalifam ndax dafa xóot ba mu ëpp nit ci mën na cee jële loo xam ne day war fas-fasan di yàq diineen naka noonu Ibnu Sabiin Abdul Haq naka noonu Ashibli naka noonu Ibnu Qasi di kan Muhyiddin Ibn Arabi da ngay gis ci ay waxam suñu dem bane laqad kuntu qabla al-yawm unkiru saahibi ila lam yakun diini ila diinihi daani bu njëkk de dama daan weddi
képp koo xam ne diine xaw na mu nekk sama diine wala pas-pasam xaw na mu nekk sama pas-pas léegi nag sama xol nangu ne bépp forme diine moo xam jàng alxuraan weer wala da ngaa dem ca kër làkk ba di julli wala da nga dem ci bunte bi yawoo bër wala da nga dem ci digg àll fa nga xam ne mooy wërtikaayu kéwél yi wala lu mu doon rek xalam na nga ko loolu jubluwul ne dafa approuvé diine yooyu waaye nit ñi taalam dana xóol parce que mu ngi ci biir waxtaan wi waaye bu fekkee ne dañoo tàmbali dafa ne woon tawxiid mu ngi sof mu ngi tegu ci kaw al iman moo di ngëm nan la ko téere yi définir ba nga xam ne ci ngay sës li ngay tabax lépp mooy fondement bi ñu ne al iman ngëm mooy nga dogu ci amul yàlla ak melo bi ñu wax yëpp ak turam yëpp nga gëm dogu ci ne wàcce na ay téere yu jóge asamaan ci kem wuuteeg nit ñi ko wàcce ci ñoom ak yeneen ba mu ko wàcce ci moom ci kaw ay juróom maanaam ay circonstances ak i jamono ak xeeti nit ñi nga xam ne ci ñoom lañ ko wàcce da ngeen dégg ñu ne diine yi dafa wuute ni nga xamee ne doomu aadama maanaam adduna li ñuy wax albachar maanaam xeetu nit humanité ni mu defee sa taw maanaam ni mu évolué ba mu amee ci kaw suuf ba nga xam ne bu fekkoon ne humanité maanaam xeetu doomu aadama dañ ko jàpp muy jëmb ci bi muy ndaw ci ndawam la diine yi yow ñëw tolloog seen xel ak seen civilisation ba ñu demee ba évolué ba wees ko ba boobu forme diine convenir leen maanaam mënati la faj seeni aado diine chrétien ñëw maanaam nasaraan fekk doomu aadama toll ci adolescence maanaam ak waxambaaneem toll ci xelam ak ci xalaatam ak ci civilisation ak ci gisunu addunaam mu di ko gindi ndax diine ñaari xaaj rek lay doon xaaj bi nga xam ne pas-pas la ci xol lay def ni ngay sate yàlla ni ngay sate yonent yi ni ngay sate malaayika yi ni ngay sate bis penc ba ak yi yonent yi misaal ba daanaka jaar yi muy bàmmeel muy dekki muy jéggi siraat muy taxawaayu bis penc ba muy mbugalu bàmmeel muy àjjana muy safara muy mbalkam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne dañ cee naan yooyu yëpp xalaatam mat na ci civilisation mat na ci xelam léppam mat na nga xam ne dootu fi mën a wees leneen lu bees aajowatu ko l'islam ñëw matal lépp di diine ci mujj nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko misaale mel na tabax boo xam ne dañ koo tabax ba mu def béréb benn birig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di béréb boobu ci biir birig yi yonent yi ci tabax bi ñu teg ko ci place am mu jeex leneen dootu ñëw nga xam ne kon na ko ak faral di waxe bu ñu ko misaalee ci maraxi enseignement maanaam ci état enseignement yi nga xam ne kon diine judaïsme maanaam yahudiya moo ñëw ci enfance doomu aadama mu tolloog l'enseignement primaire l'enseignement secondaire tolloog christianisme l'islam tolloog l'enseignement supérieur nga xam ne léegi mat na sëkk dootu ma loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale ko noonu wane ne beneen yonent dootu ñëw gannaaw nga xam ne kon waxtu li nga xam ne moom la ñu tëral ci téere yi ne kon lii mooy baax ngëm boo gënee gën a fi ci la tawxiid bi tegu ñu waxtaanee tawxiid waxtaanee ngëm nee naa kon ñu gën muy di yow nga xam ne du dañ fukk muy fukk yooyu mel ni noonu yàlla ak ay meloom ci turam téere ñu wàcce téere yi na mu wàcce ci xekkam ya ca aju ak nit ñi mu jëm ci ñoom ak na seen jàngoro da nga war a faj jàngoro yooyu nga xam ne yooyu dong mën a faj seen jàngoro yonent yi ñu yónni malaayika yi gëm ne dañuy dekk ku dee da nga dekk dekk xam ngeen ne coow yu bare ci diggante classique yi ak philosophie yi ak mutakallimoon yi mu'tazila yi ak ahli sunnati ndax am ngeen ne l'islam bi boobu am na ay philosophe yu ci nekk maanaam ay philosophe yoo xam ne dañu ne jullit ne ba noppi di amee ay xalaat yi philosophie xalaat yooyu ñu jëfandikoo ko ci bépp lëndëm boo xam ne wax yu indi na ko te leeru leen ndax xel dafa ñëwoon ci diine ngir firi ngir leeral waaye wax la def istiqlaal indi benn acte wala mu saxal dara wala mu dàq dara xel nag dem ba bëgg jéggi dayoom jéggi maqaamam bëgg taxawaayu wax yi di indi ay acte bopp ak xalaat boobee nag la am ci jullit ñi ñoo xam ne suñu borom jox na leen ci xam-xam ak ci kàttan ak ci cawarte ak ci yeewu def xel lu tax ñu jóg daal di delloo xel xalaatam delloo philosophie xalaatam delloo science xalaatam indi nag wax yi nga xam ne mooy révélation teg ko fu mu ko war a teg doomu aadama yi war koo jàng seet ko xam li nga xam ne mooy wàllu xel ci diine ak li nga xam ne mooy wàllu révélation maanaam wax yi ci suñu borom rek lay déggee tabaraka wa taala daan na gis ne gaa yi nga xam ne dañ leen a rey te ñi leen rey xel ci tawxiid
ñàkk xam dégg seen wax yi ni mu demee ñàkk ko dégg tax ñu ne ñii dañoo bët ci diine dara leen ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ñàkk dara ci leen jëriñu def ñi leen rey gannaaw dañoo xër ci diine bi bëgg leeral diine te bañ cee indi dara lu gën bañ a indi lenn loo xam ne nii maanaam daje lëmaaw yi saxal nañ ko nga bëgg caa teg sa tànk ak koo mën a doon donte la yàlla may sa digal moom la da nga ko waroon a denc waaye li nga xam ne da nga ko war a jëriñ jullit ñi di ko jàng di ko xam di ko dégg di ko xam moom lu yonent bi waxoon ak lëmaaw yi nga xam ne ñoo bokk di fi ay waxam foofu rek nga war a jaar kon ñoom ñëpp amul kenn ku ci nekk koo xam ne la nga def dara dana ñi leen rëy te teg ko ci yoon dara du leen ci digal ñu rëy itam te ñoom li ñuy wax seen expérience bopp lañ doon wax dëgg boo xam ne seen digal seen borom la muy mag leen suñu borom may yu ñu leen wax sax ay secret yi ñu waroon a nëbb te nëbb ñu ko feeñal ko ba tax yoon dal ci seen kaw ñooñu itam duñ ci am bakkaar ndax léeg-léeg dañuy dem ba dootuñu àttana ci leer bi nga xam ne mooy leeru xam-xam bi duñ ko àttana bi ñu wax te dañuy wax li ñu réalité bi am maanaam xew-xew bi am bañ ko ko misaal amul doomu aadama yi xamuñu ko amul itam baat yi ko mën a tekki ci langue ba ñuy waxee ñu waxee ko loo xam ne dana tax ñu dégg ko ñu bokk la nañ ko yëgi ñoom ak nañ ko bëggoon a waxee loola indi rek la ñu jaayee jooju itam bu xewee rek ñi nga xam ne ñoo ci loolu mooy ñi ci diggante bi jaawale wax ni benn nga def textile kii nga def ko yëgal moom wàññi woo waxoon loolu wala nga bàyyi ci kaw ñi nga xam ne sharia lañ doon aar ba jëf loolu lu ci nag am na bàkkaar ndax ki nga xam ne day liggéey diine moom doy na sëkk ci moom na yéeneem sell bu ko yéene dugal diine dafa amoon lu dul benn dëkk boo xam ne benn wàllu def ca nekkoon nekk ak benn aalim bi nag di nit koo xam ne ku sellal la di yéene nit ñi ci xam-xam wàllu bi bu jógee wax ay waxam bu ñu dee wax di nekk di wax bi ba àgg ci aalim bi weddi ko boo weddee nag gannaaw nit ñi wàllu moom lu lënt la lu ko ñi dañ koy teg ci ñi di ko teg alim bi ñëpp xam nañ ko li mu wax ñëpp xam nañ ne si yàlla lañ di la ko jëlee ba wàllu ba sax fa ndax ji nga yooyu kenn ànd la moom du wax ñu ko weete ba mu ne daal mu ngi génn dëkk bi dem bi mu demee ba ci yoon bi daal bi ànd ba ànd ku ne ko yow yaa ngi sonal sa bopp teewoon waa ji xatal la fi nga ñaan yàlla rek suñu borom mu jëlee ko wala mu rey ko ah waaye coono bi bëgg nga ko toogoo mu ne ko su ma ko ñaanalee suñu borom du ko nangu ndax yër naa xolam ba xam ne li muy wax jublu ci wut daraja jublu ci wedd na wala yàqal na wala dara ñu ngi ci jublu rek dimbali sharia bi ma ko xoolee xolam ba ci classe bi laa xam ne bu ma ko ñaanee lu bon suñu borom du ko nangu moo tax mu génn ci dem ngeen xam ne kon ñoom kan ku ci nekk am na sa wàll boo xam ne waru nga koy jéggi boo ko jéggee rek nga ci fekk yow kon ñu gëmee yooyu nga xam ne mooy bokk liimaan ba noppi ñu gëm ni affaire amul maanaam jeexit amul dara luy jeexital ci adduna amul dara luy jeexital loolu lu xóot a xóot la boo xam ne tawxiid la ci boo xam ne ñetti màggalee tawxiid yëpp dugg na ci biir maanaam dara ci adduna jeexital bu ñu ko doon kayit bii ñu ko teg ci safara yi lakk ko bu ñu gënee ne safara yi rek moo ko lakk muy bokkaale wax boo xam ne taw na ba tool ñu fab gerte xolli ko dem ji ko mu tax mu ne nag taw bee ko tooyal maanaam daal humidité bi tooyaay bi chaleur bi maanaam jant bi ñu ko tàmbale ak air bi maanaam ngelaw bi yooyu nga xam ne bu dajee ci aada ci science bu dajee rek mu war a sax buñ fexee ne loolu rek moo ko saxal muy bokkaale boo yëg ñu jeex boo xiifee nga lekk suur nga fas ne dara ci loolu suuralu la lu dul ñam nga lekk ñun yëpp bokkaale la lan mooy dëgg yàlla moo la suural bi nga lekkee moo la tey bi nga ko xetee teg ci moo saxal jiwu bi bi mu tawee nga digam loolu lépp yàlla ko def ay aada rek su am yoo xam ne suñu borom def ko jëflanteeg jaam ñi balay taw xiir bala ngay suur lekk bala ngay dee day am sabab boo bëggee am dara ngay sabab lu ngir ñu mën a tëral cere ak mën a tëral atte yi waaye yooyu yi buñ seeti xaq ci dëgg amul ci dara loo xam ne loolu rek nekk na bu seet ni kon ah sabab am sabab yu xaraam ak yu dagal bu neex benn jeexit amul waaye sabab am na boo xam ne daganal na ko ci majaal ba xam nit ki dagan na rek mu ne taw bi saxal na gàncax bi fekk na nag xam ne li xew ne yàlla waaye nag ci àdduna ci suñuy waxante li ñu fi dem majaal mën nañ ne
taw bépp saxal bu tawul du sax ndax suñu borom am na aada yoo xam duñ jëflante doomu aadama yoo xam ne bu tawul rek ñaari boo jiwee du sax xam ne bu ko neexee dindi ko ndax léegi nga gis karaama wala ñu def ko wala mu dina yore def ko wala taw bi boo xam ne seytaane wala jabar wala lu mu kat mu def ko sama boobu dañ loolu lépp di lu ñu wut ñi ngir war a nit ñi nekk kàttanu yàlla am waaye jéegi amul ci leen daan dem ba misaal yu xëy na leeral yooyu la ñu gis ne ci sabab yooyu sabab yi ñu tere njabar ci la bokk bu mu daax njabar lu am la ndax alxuraan saxal na ko jinne lu am la alxuraan saxal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ne jinne ñetti xeet la xeet boo xam ne dafa mel ne ngelaw xanaa dugg na ci lii wala fi wax rab ak téere yi ngay xam day dugg ci nit mën na dugg ci nit mën na dugg ci bàyyi mën na dugg ci leneen ak xeet boo xam ne ñoo ne xaseraatul ardi la mooy yi dugg ci suuf xeet yoo xam ne daal muy jaan gis ngeen sax ci risaala xeet bi nag ñu abi li ci xeewaan yi di wax ne mel ne mel suñu nawar ak yenn dëkk yi nga xam ne ay jinne dañ fa bari boo xam ne jinne yu tuub dañ fa nekk ñu ne la boo dajee jaan doo sañuloo tëb rey loolu ci fekk gis ngeen ko ci sharia ci béréb yu mel noonu da nga war a diisoon teg ko maanaam dëkk ko ne ko bu nga la gisatee beneen yoon dangaa war a rey boo ko gisatee ñaareelu yoon doo ko rey ba ca ñetteelu yoon ba nga xam ne rek jaan kese la nga sañ koo rey waaye bu fekkente ne gis nga ko rek rey ko mën nay jinne mën na fay ci yow loolu sharia ci boppam saxal na ko boo seetee risale bu nga bi da nga ko ci gis boo seetee xaraay nga gis misaali jinne nga xam ne kon jinne moom lu sax la loolu alquran la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boobu kon xasaraatul ardi yooyu ak beneen xeet bi mel ne ngelaw ak beneen xeet boo xam ne ñoom ñooy mel ne ñoom doomu aadama yi ñoo tax ñu ne la am na jeexal ñu ne dina wala ak mooy jinne yi ñu toog di jëf nga xam ne dañoo mel ne xeet yi ñuy doomu aadama am xel xam lu amaana ci diine mën a jaamu yàlla di moy di dëng di jub xam ne ñooñu itam ay xeet lañu ci biir jinne yi loolu lépp kon lu sax lu am la loo xam ne li sharia ak boppam moo sant ñu gëm ko njabar nag di njabar yu bari naa kii bi di ko laaj béréb bi di ko laaj ak gàttaayu jamono bi waaye xeeti njabar bari na nañ ko waxtaan mën na nekk conférence boppam waaye li tax mu xaram asar bi ñu doon wax dafay nekk loo xam ne gannaaw jeexit ju nëbb la nit ki mën na jeex gi jëm ci wala mu jëfandikoo loo xam ne la mu di jinne mu di kayaat wala seen xeet yi bañ jeex la ñuy jëfandikoo ba nopp leen mën na doon mën na bañ a doon tur yàlla mën na waxi seytaan yoo xam ne xëy na luy indi kufru ma nga jëf wala loo xam ne day daax tawhid loola lañ koy bañ waaye lenn lu lool yooyu nag kon mocc alquran lu dagat la donc seetee rijaal muslim ci ma tafaqa alayhi Buxaari wa Muslim da nga gis ne xadis yoo xam ne Buxaari yi Muslim nga xam ne ñoo gën a wér ci téere yi jullit ñi gannaaw alquran wéyee taxal nañu mocc waaye nag na nga mocc alquran wala turu yàlla waaye bu moccee baat boo xam ne muy tekki ndax li ci gën a bari kuy dina ngay jëfandikoo wala ay rawxaan yu tuubul wala nga jëfandikoo loo xam ne lii xaram na ndax benn muy indi kufru ci biir wala shirk ci biir wala loo xam ne dafa dindi lu ab yonent waxoon wala lu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon waaye ay monsieur ay siwaat yu dul jeex yu saxal mocc alquran sax na te bërëb bi ko laaj ndax dafa bari xam nañ ne Sidna Abubakar radiyallahu anhu benn jaamam ndax ka koo jox am soow naka mu ko naan xale bi ne ko yow da nga daan def lu ma la ko sa jox nga laaj fu ma ko jëlee soow mi laaj loolu ko nga daal di koy naan mu ne ko foo ko jëlee mu ne ko ci géej gi nii la masalan bi ma tuubagul damaa ma sam moccal ko dara jot mu wér mu weexale na ko Sidna Abubakar daal di wàccu soow mi wàccu ba li mën a wàccu lépp mocc ko mu ne suñu borom ne def seede ne li ma mën a dindi naa ko li aju sama kàttan lépp def naa ko lu ci def xëy na dugg na ci biir si diini ni ak deret yooyu mënuma ci dara maa ngi lay seede loolee neexuma dekkalu naa ci lan moo tax mocc li ma waxoon ne li ci dagat gannaaw moom waa ji ba mu tuuragul la moccoon mocc boobu rek mën na jëfandikoo mocc boo xam ne lu xaraam la wala loo xam ne sirko nga def wala kufur moo tax dina bëgg a xam ne kon liñ ko weexal araam na mu wocc ko naka noonu lépp loo xam ne niroo naa tolle kon li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne gëm nga ak naw weddi nga
mu ne am na xadis ne man allaqa tamimatan faqad kafara képp koo xam ne takk nga gàllaaj tamima xeetu gàllaaj la def ku fu mu digg maanaam weddi nga waaye lan mooy tamima nga xam ne ku ko takk def nga kufru tamima nga xam ne di alquran ñëw bi l'islam ñëw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw am ci nekkee te yónnee duñ ko arab yi am nañ topp yu ñu fa toon yoo xam ne ci biir jamono jaahiliya la daa nañ fab tànk lëg maanaam dojal lëg di ko takk ndax ne day tax a gudd fan wala tàbbum picc xeetu picc di ko takk di fab yoo xam ne yii ci seeni ngëm-ngëm dafa am jeexit ñu sax nag jeexit joojee sax ne loolee moo koy waral loolu nag bu lislaam diggee loola la dàq tamima benn mu di wëñ bu ñuy fas di tax li ci fas wala muy bant buñ jëlee ci béréb sàngam moo xam tàmm picc la wala kanam jinax la wala lu mu doon wala yaxu rab wala gëñu rab ñu am lu ñu fas ci ne dana ko ñor bi ci njëriñ wala dana ko jëñ ci xéwal benn muy yokk ay chance wala muy yokk wërsëg ci seen xalaat di dàq leen loolu xam ngeen ne dafa dàqoon seen tawxiid ndax tawxiid mooy dara lu dul yàlla amul jeexit te loolu la ñëpp war a gëm ba sallallahu alayhi wa sallam bi mu diggee loolu la bari ba mu set wecc loolu nag ci biir bari loolu la xadis yooyu jógee ne man allaqa tamimatan faqad kafara waaye tamima sax tekkiwul téere boo xam ne ay alquran ci nekk wala tur yàlla ngay bàqee ci aaya bi wala tur yàlla bu fekkee ne am na yeneen i laaj yu gën a ci yooyu ci biir ba faram buñ ci àggee man nañ ko gën a serat waaye man allaqa tamimatan faqad kafara ak képp koo xam ne gën nga naw biddiw la ko wala fii ci fekkee mel ni ceebu yi biddiw sàngam bu fekkee ba toll ci mënu sàngam wala sàngam war naa taw mooy tawal donc bu tawul nga ne dafa tawul am na lu ko waral bu ca tolloo mu taw nga ne biddiw bee ko war a tawal moo ko tawal loolu lépp yoon ci salaatu ko di ndax dafa ñëw dindi lépp luy asal asal yooyu nag nit ñi dañ leen a gëmoon te askate ko yooyu jëm asal yi rek te ajuñu ko ci yàlla daanu dem ba ci biir innama yaxsha llaaha min ibaadihi ulamaa wane ne asal amul waaye suñu borom am na aada yu mu jëflante nit ñi am foo xam ne fii nit ki dana jëf lii jublu ci lii ba loola am te su bokkul ak bokkaale du naat li tax mu ko li mu jóg ngir dindi du loola bokku ci kon lépp lu mel ni ñoom ak lépp lu ca xeet ak leneen lu loolu moom rek nga gëm ko rek ne lii mu dal ne ba tey li mu gëmoon ne waxoon ne ceebu mooy taxal yooyu yëpp boo ko defee rek bokkaale nga yàlla daal la ñu bëgg nga jiital ci def xam ne lépp mooma lu am nag aada la waaye ba tey maanaam mustawa yi maanaam ñëwee nit ñi seen ñëwee xel dafa rawan ci trop ndax benn jëf rek mën naa am kii fase ko nii kii fase ko nii kii fase ko nii te kenn ku ci nekk buñ seetee na nga ko fase buñ ko vérifié daanu fekk la nga gëm ma nga fa la nga gëm a nga fa waaye kiiraay boo xam ne dafay dox diggante nit ki ak yàlla tey bu nee waa ji dafa dee waaye bii dee gis nga jabar bi moom saxal na jox ay tegtal yoo xam ne mënu cee lekk dara ci ne mbégte bu ko jàpp daal di indi tegtal yoo xam ne tegtal yi mënu cee lekk dara daal di wax ne daal di diw sax su mel nangam am naan la tàngam daje nangam bi la tàngam dóor na ko wala jox na ko nangam wala def na ko nangam monsieur bi yëpp mu vérifié bi mu dee mi topp luy yëpp mboolem li mu waxoon lépp mu am na mu ko waxee woon mu daal di ne léegi bi nga xam ne foofu nekk na ci biir tawat ji ñu woo docteur bi seet ko ne nangam ko dal moom itam faj ko ba ne nangam tax na kenn mënu koo faj kenn du ko mën a faj dana dee waaye di dee ñu seet aarif billahi wala wàllu bi moom it daal di xam ak deer buñ seetee buñ waxtaanee ñëpp buñ demee ci wàllu bi nga ne man day jàng naa ci loolu nax ko ne waaye bi digal wax sàngam lay jeex te dara mënu koo sant ndax suñu borom tàkkaloon na ko ñetti dig nee ñu dig bu njëkk bi sarax mën na koo sant di ko ñaareel bi ak ñaar mën na koo sant ndax yamsu llaahu maa yashaa'u wa yusabbit wa indahu ummul kitaab suñu borom dana bind ba noppi far ko Seydina Omar nee na Allaahu in kunta kanastani shaqiyyan fa waxtu bi sa'idan kon bu fekkee ne dig yooyu yëpp suñu borom far na ngir nangam mu àgg ci dig bi nga xam ne dootu ko far mukk ñu xam ne foofu lu si mën a dox ci diggante bi aadama ba leen kiiraay yi dox diggante nit ñi ñu xam fekk rek yàlla ak tawxiid seen diggante loolu suñu borom doxal na si ay mbir yooyu ci kaw nit ñi seen i darajay xel ak seen darajay ngëm toll wàllu bi daal di ne leen man kat bi ma gisee ci loxo bi comme wax sàngam dana dee waxtu woowu ba mu jotee la dee dara mun koo xam li ci nekk lépp xam naa ko ñu wàcc ci docteur bi ne leen feebar sàngam ma ko dal te feebar bi gaañ na ko mu ngi toll ci température mu ngi toll ci nangam te nangam doxee nangam ba ci organisme waru koo argan waroon na dee nangam bi mu dellu si ci jabar bi mu ne kat dëgg ko jàpp nangam la ko jox wala daf koo dóor mu defee nii ñëpp mu seet amul dara lu ciy weddi mi nga xam ne
seen niveau mu ngi toll ci njëkkee bi dara mu leen cee jëlee ba faw loolu kiiraay la dox seen diggante ci adarullahi wala ci tax suñu borom ci la ñuy dee ci la ñuy dund ba faw dara mu leen ko wetti loo tey toujours ñu am preuve yi ko gën a saxal ñu gën a gën loolu rek bu nga ne ci docteur bi nga xam ne itam science la gëm moom itam bu ko seetee lim ni mu lay démontré démonstration mathématique la lay jox yoo xam ne dara mënu ci am de moom itam kooku mooy kiiraay boo ko muy dee loolu lay gën te kenn mënu ko indi leneen lu mu ñi nga xam ne ñu def xam ne am nañu basira ak intuition may leen ñu def ba gis dogal bi ak li mu war nga xam ne bu daw ci lii daw ci lii te ci lii la suñu borom namoon ca agal xamoon na ko ba docteur bi juddoogul xamoon na ko moom wala bi bay dëgg bi juddoogul wala waa ji dee juddoogul wax ko nga xam ne moom itam li mu wax dara mënu ci ragal waaye kon ñetti niveau yooyu mu ngi fi ban léegi lépp jëf bu am na ko doomu aadama yi gisee ay niveau la kenn ku ci nekk am niveau ba ngay toll ak sa tawxiid toll kon tawxiid ay géej la yoo xam ne géej yu lëggaay yoo xam ne xuus ko problème la yoo xam ne mënees koo jeexal te itam naqari naa dugg dañ ci waxtaane li nga xam ne moom lañ ci mën a waxtaane li ci def ne fa yaa ngi xam ne ci tawxiid ci gën a am solo nit ki day jaamu yàlla ba xolam leer ba mu àgg waaye du lu ñu mën a wax lamiñ ko mën a wax kenn ku mënu ko démontré ni day dem ba àgg mu leer ko leeraay boo xam ne ni mu la wóoree ne sax nga jublu yow miy dugg ni la wóoree ne jublu nga rek la leen wóoree kon bu suñu borom bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom am na juróom-ñaar ci junni kiiraay yoo xam ne ay leer ak i lëndëm la bu ko ñori woon képp koo xam ne sa bët dal na ca su àggee yi nga lakk masalan da nga am ci taw koo xam ne sa xol du ko mën a attan da nga seey jëlaatulaay dana la seeyloo waaye kiiraay yooyu di dañu di ci nekk ngir àdduna sax ngir xekkam boo xam ne suñu borom ko taxawal nit ñi naka jekk kiiraay yi leen di yiis nekk ci àdduna fees del xar ba dee kenn ku nekk ak sa nga toll ak la ngay askane la nga xam ne moom nga gëm waaye kon juróom-ñaar ci junni kiiraay yooyu leen nga xam ne fii noonu nu ko woon yore mën na la koo misaal kiiraay yooyu yëpp ci nekk mu démontré la ko ba mu leer la ak ña mu yiir ak la tax mu yiir leen ak société noonu ba dina toll ak ba nga xam ne seen yàqudub yooyu yiir na leen ko da nga àgg fa waaye dañu fàq kàttanu iman nit bu fekkee ne amul benn leer bu xol bu koy mën a gis loo xaqaat yooyu waaye gëm moom gëm na ko mooy maanaam jéego bi njëkk jéggi ci l'islam ñu xam ne rek al ilmu azali maanaam xam-xam suñu borom bi nga xam ne azali moom la jarawoon dara mu koo xëcc nga xam ne nag léegi secret yu lëndëm yu gën ci yooyu nga xam ne doomu aadama xamu ko mu ci biir aada yooyu ci am ak nit ñi waaye yàqin bi wóolute nit ki day def rek ba àgg jël diine nga xam ne kon moom dafa ñëw ngir jox doomu aadama yàqin fa qaala fi ihyaa al-tabyini inna nihaayata simaar ad-diini fi haadihi dunya husulul ma'rifa wal unsu dikran bi ilaahi ma'rifa wal unsu min ba'di kalaami dikri aman ta'arruf ba'da al-fikri noonu Sëñ Tuubaa waxee radiyallahu ta'ala anhu nee na fasali fajjat l'islam wax na ci ihyaa ulumuddin ne daal meññeeti diine ci adduna bi mooy xam yàlla ak wétlikoo ko xam yàlla ak wétlikoo ko bànneex la boo xam ne dara mënu la taxaw moom dara mënu la taxaw ci wetam dara mënu la niroo moom itam dara mënu koo jege dara mënu koo misaal itam ci ki ko xamul mi nga xam ne ku mus la gis suukar ba su ko mos ki ko mos ni mu tëlee misaal ko ba mu xam jàpp nga noonu la mel nga xam ne bu la doyee ne gannaaw dayo meññeeti diine ci adduna bi mooy xam yàlla ak wét li boobu nga xam ne kon xam yàlla ak wét li boobu lu doy kéemaan rek diine moo koy joxe yan wan yoon rek la ñu tëral ngir àgg ci xam yàlla ak wét li boobu mu ne wét li boo yàlla ci gannaaw tudd bu bari gannaaw tudd yàlla bu bari yoo xam da ngay wét ci béréb di ko teew ànd ak laam jublu fenn mën a sart yi di tudd yàlla teewlu ko ci sa xol faral koo def ba di ko wétali ko xalam itam xalaat maanaam li ñuy wax tafakkur mooy méditation itam ca yoon ya ñuy tëral ngir ko war a def moom it mooy tax a xam yàlla daan dem ba waxtaane lu ko néew kon jëf ak xalaat ñetti xalam mooy àggale nit ci loolu moo xam jëfi cër la wala jëfi xol ndax cër dana jëf xol itam dana jëf waaye jëf jëmul ci nag doon teewu xol te ba nga koy jëf mooy tax mu am njëriñ naka noonu béréb bi texe mooy béréb bi li ñuy waxee xam-xam buy jëme nit ci yàlla ak xam-xam buy xamal nit bon baru adduna ak buy dindikaay yàlla da koy sawarloo jëm ci yàlla ak bu koy soppaloo jëm ci di koy texeel ëllëg loolu mooy xacc mi nga xam ne
mooy tiim paaka xol di ko nam ba mu mel ba mu set becc nit nag yàlla ba mu bindee àddina tamanoon ne kun lépp sotti defu ko lu dul naan laqad xalaqna l-insaana xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayyaamin naan ci juróom-benni fan la liggéey àddina xam ngeen ne fan yooyu du bés yi nga xam ne jant day fenk ba toog guddi waaye ay étape la ñu maanaam évolution wane ne doomu aadama léppam mbiram yëpp ci tadarruj maanaam ci progression la tegu maanaam nit dara du koy sotti waaye lu ci nekk yoon lañ koy teg mu koy jëf ndànk boobu ñu àgg koo xam ne ku fekk mu tàmbali ba xamuloo na mu demee da ngay ci dal di yéen ba defee ne lii kese bu ñu ko seetee ci mbiri adduna yi sax invention yi maanaam liggéey yi nga xam ne tubaab yoo ko def sax bu fekk lu mu ci jàpp te seetlu fa ñu tàmm foo ko tàmbale woon fa mu sosoo ak fañ ca jaar ba ba ci ak fii dañuy daal defe ne lii mu la am bu dee nit wax na dafa tàggat yaram bay def loo xam ne daf mooy yéen bu mu tëbee rek gis ko te duñ xam fa mu jaar dañuy daal defe ne ci du nit kese bu ñu seetee yi tubaab bi nit rajo bi ñuy seetee daal di dugal nit ci béréb ñu jàlloog baax yi guddi gi jàlloog yax yi jàlloog xol bi yëpp bu fekkee ne dana seet ne loolu ñu ngi yéemee rek xamuñu fa ñu tàmbalee ak lan ko indi di dox ba ak bi ndax boo xamee loolu da nga xam ne nit yi kese la ñu fi ñu jaar bu ñu leen ñeneen jaar rek mën ko nii téléphone nii télévision nii oto saxaar avion yooyu yëpp nga xam ne lu ci nekk fa mu tàmbalee boo ko xamee seet ko da nga xam ne yëpp doomu aadama dong la naka noonu itam nit ki nga xam ne dafa dem ba àgg ci yàlla bu ne yàlla defal mu def bu ne bàyyi mu bàyyi fa mu jaar am na istidaad maanaam lu ñuy wax disposition ndax disposition yi nit ñi dañuy juddu am lu ñuy wax istidaad maanaam lu ñu mën a wax ci wàllu disposition daal am nit ki daal am na ak yombam wala nit ñi mel ci ak nay daal dana ci am waaye itam lu ci nekk nit ki am na yoon muy jaar di ko teg ba muy àgg ci loo xam ne bu waxee ne sax tàmbalee woon na ci lu tuuti du ko mën a dem kon suñu borom tabaraka wa taala mu ngi teg mbirum doomu aadama yëpp ci noonu ndànk ci leen bis bu nekk ngay dem noonu itam daan gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu jàngale diine yooyu yëpp xamle na ko ci loolu moo tax mu ne jëf yi da ngeen ciy jëf da ngeen ci fat li ngeen àttan ndax suñu borom kat du yokkat ba nga ci ngeen yokkatee kon nag nit ki du mën tëb rek ne tey naa àgg wala ëllëg naa àgg waaye nag su muy tàmbalee rek day doon fu mu mën waaye sax te di ko yokk ndànk bu muy àgg ndax muy jëf ci muy jëf ci ñu fi indi rek mu mel ne médicament boo xam ne day faj cancer rek day faj grave nit ki suñu borom dafa def maanaam ak diggaale bu xat diggante cër yi ak xol ba nga xam ne jëf yi cër yi jëfe mooy jeexee ci xol yi mooy jeexital ci xol yi rawatina làmmiñ rawatina xel xalaat yooyu yëpp nag lu ci nekk la ngay jëf ni muy jeexitale ci xol bi xol ñaari bunt la am bunt bi mu ngi jóge ci cër yi kon jëf yi ngay jëf yëpp bu fekkee na nga ko war a jëfe nga ko jëfe ni muy jeexiti ci xol bi ci di ko leeral ak di ko setal ak di ko bëggloo yàlla ak di ci di ko leer yàlla naka noonu itam bunt boobu kon mooy bunt bi tax diggante xol ak cër yi bunt bi nga xam ne nag moo tax diggante xol ak malakut mooy waaye lu tuyee da jël boobu itam nit ki li muy jëfee bu fekkee ne def na tàggatu ci xolam ba génn ci jikko yu bon ak xalaat yu bon ak lekk lu dëgg loo xam ne léewul saxal ci yàlla buntu bi nga xam ne moo dox diggante ba malakoot moom it day ubbiku bu ko defee sirru maanaam mbóot yi nekk ci malakoot muy ay kumba muy luy xew yëmal xiyam wala luy xew ci bàmmeel nit nekk ko fa wala luy xew bu ñuy jéggi siraat wala keroog bu ñu taxawee wala loo xam ne lii mu ngi ci malaayika yi seen diggante seen borom wala ci pays yi wala ci xasinatul kursi wala ci yonent yi li fi jógee seen rooya ak malaayika yi loolu yëpp nga xam ne malakoot la diggante buntu xol boobu bu ubbi ko xam-xam yooyu yëpp day dikkal nit ki xëy na bu fekkee ne temps bi laaj na ko mën na waxtaan du ci buntu boobu na nga xam ne noonu lay ubbi ko ak nu muy gën a yaatoo ba nit ki di am ci xam-xam ci genn bi loo xam ne bu dundoon ci muy di xam ak a jàng di ko mën a xam maanaam def kalimatullah bu fekkoon ne géej gi yëpp daal ñu yokk ci yeneen juróom-ñaari géej gi xam ngeen ne juróom-ñaar ko waxoon rek baat la boo xam ne arab dañ koy jëfandikoo ngir bëgg a wax lu bari waaye mën na sax lim bi waaye bare bi rek ci mën nañ ci ñun itam daa yooyu ñax mi ak garab yi yëpp di ay xalima ñu bindee ko xalima yooyu yëpp dana dagg ba jeex géej gi itam ngacc te kalimatullahi yi du jeex kon ngeen xam ne secret ci borom yëmul kan amul dayo loolu li tax maa ko bëgg a wax ci mbirum tawxid ndax mbirum tawxid dafa tax a jóg ndax suñu borom nee na ci alquran innama yaxsha allah min ibadihi ulama ci ban contexte maanaam ci ban béréb la waxee innama yaxsha allah min ibadihi ulama dafa indi ay tawteefam yi mu indi ci kaw suuf te nit mën cee waaroo di ko lim ba àggale ca ne nag waaye ñi xam yàlla dong ñoo koy ragal dëgg-dëgg ragalam
mooy ñi nga xam ne secret yooyu xool nañ ko waaroo ja ci kàttan suñu borom ak nammeelam ak xikkamam ak xerañam bu ñu wax na biir mu arab yi dafa ma doon bu muy xale génn biddiw yi asamaan yëpp ba biddiw yi jeex bi ci nekk ñu indil ko mu jotee moom ba ci weer bi ak jant bi mu nekk li ko benn waay kooka def nekk li ko beneen sëriñ te wax mu kan moo ko génn mu ne kooku de suñu borom dana ko jox ci xam-xam ay lu nujum loo xam ne benn mbindeef ci ñu bokk ak jamono du ko am ci biir arab yi moomu mu wax ne mboolem gaaw gi bi teew yooyu yëpp ba ñu jeex ak jant beeg weer bi ak suuf si secret yi ci suñu borom def yu biir yoo xam ne du jeex mukk te benn bu ci nekk di ak waar boo xam ne mën na waar bi diir dundam ba àggale ko ci nangu kàttanu yàlla ak xerañam ak xikkamam donte nit ki xam na ko te mu yemale ko ci xam-xam yooyu dong te waaru wute ci kàttanu yàlla ak xikkamam jëmaliwu ko ci loolu moom su ko xamul ñooy ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu nee xam ngëneelal aji xam ci ngëneel aji jaam lu xamul ci ñetti xadis la benn bi daf koo misaale ni weer bi ni mu gënee leere mboolem biddiw yi laylatul badr boo xam ne ci la weer bi gën a mag ñu di ko laylatul badr mooy fukki fan ak ñeent dellu ne ci beneen xadis ni kooku aji xam ji ni mu ëpp daraja jaamukatu yàlla bi te xamul mel ni Abu Bakr Siddiq gëne yeneen jullit ñi beneen bi mu ne moom ci boppam ni mu gënee te gën a sëri ci jullit ñi nga xam ne yu yëpp bu ci nekk la ko tax a jóg tax na koy jóg loolu lépp nag ñu wane ci ne lu caal bi ne xam-xam aji xam jooju ñuy wax nag boobuñu ci xam na muy jullee na muy woore na muy defee asaka na muy ajee màkka ak na muy jaamoo déedéet ndax kooku ñetti mbir moo xamal ne jubluwuñ ci xam-xam boobu ndax xam-xam boobu bu ko xamul tuddewuñ la aabid la ñuy tuddee aji foga ndax nit ba nañu ko tuddee aabid nga xam ni muy jaamoo ba noppi jaam ñaareel bi xam-xam boobu ngay jàng muy fiq pour xamal ne ngay jaamoo wasiila la te jaamu bi mooy xaaya bi maanaam moyen rek la jur bi mooy jaamu yàlla kon nag maanaam moyen mënu la gën gudd te kon xam-xam boobu kon mënu la gën jaamu bi tax jaamu bee tax ñu di ko tàkku ni nga xam ne liggéey bi ngay liggéey ngir wut xaalis a tax ni xaalis bi gën a liggéey bi nga xam ne bu dul woon boo amoon xaalis bi doo soxla liggéey bi te bu dul woon liggéey bi nga xaalis bi nga mën a amee ci liggéey bi doo soxla liggéey bi naka noonu kon xam bi ngay xam pour jaamu ngir mën a jaamu noonu la jaamu bi gën a xam-xam boobu ndax jaamu la tax ñu xam-xam bi ñu ne kon beneen xam-xam a tax muy wax xam-xam boobu nag mooy innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi l-ulamaa'u mooy gën a bëgg a jëm ñu ne nag loolu lépp bu ñu ko bëggee yóbbu ci tawxiid ñu ne tawxiid définition bu baax bi mooy al xukmu bi anna allah taala waaxid mooy nga àtte ci sa wax ak ci sa jëf ak ci sa melo luy tegtale ne yàlla kenn dong la nga nangu saxal ne yàlla kenn la ñetti tawxid la rek tawxidu lxaqi lil xaqi wa tawxidu lxaqi lil xalq wa tawxidu lxalqi lil xaqi tawxidu lxaqi lil xaqi mooy wéetal ga suñu borom wéetal boppam tawxid jamu jox boppam xam ne génn na xalaatu ngi nekk ak xam-xamam ak kàttanam wa tawxiid al-xaq lil xalq tawxiid bi suñu borom defal mbindeef mooy na mu seete nature nit ki ak secret dooley secret la mu àttan ci tawxiid mu jox la ko ngir nam koo texee ëllëg mooy tawxiidul xaq lil xalq ñetteel tawxiid yi di tawxiidul xalq lil xaq tawxiid bi nga xam ne jaam bi wéetal bi mu wéetal boromam mooy li nu tax di wax mooy ñetteel tawxiid yi tawxiidul xalq lil xaq mu ne nag ulama yi ibaaraat yu wuute maanaam définition yu wuute yu bari yu wuute moom la ñu joxe ci tawxiid ndax waaye lu mu ci mën doon rek lisaanu tawxiid yi bu mu ak fu mu mën a jógee ak melo mu mën a indi maanaam xam-xamu tawxiid lisaanu tawxiid rek moo koy jox xam-xamu tawxiid ak lu mu lëgg-lëgg ak lu mu xóot-xóot ak da koy wax fu mu ca toll lam ñu tawxiid rek la koy waxee loolu ba tey mën na bañ a leer fii ñu toll alxisri yi ci définition yooyu nee na usuluna fi tawxiid yi xamsatu ashyaa raf'ul xadas wa ifraadul qidam wa hajrul ixwaani wa mufaaraqatul awtaan wa nisyaanu maa ulima wa juhila raf'ul xadas
nee nañu suñuy cosaan ci tawhid juróomi élément raful xadasi mooy sa xol nga fëgg ci lépp lu sofu ba mu set wecc maanaam lépp lu yàlla yàlla nga xam ne sosuwul nga wéetal ko moom dong sa xol lenn bañ ko cee fekk mu bañ cee fekk lenn bañ cee nekk lenn mooy benn bu njëkk ñaareel bi mooy ifraatul qidam yi dafay dugalaale ko ci biir mooy nga wéetal ki nga xam ne mooy xadim mooy yàlla suñu borom nga xam ne sosuwul tàmbali ko wul wéetal bi mooy nga ittewoo ko nag ci sa jëf ak ci say wax ak ci sa xalaat nga wéetal ko ittewoo ko mu itteel na ci lépp waajal ixwaan mooy wacc gàddaay bi waxul nga wacc ba faw say mbokk maanaam nga gàddaay mbokk yëpp gàddaay xol ci kaw wépp ci yàlla wépp sa xol ci yàlla ba mu faarafatul awtaan mooy génn sa réew def yàlla muy sa réew dafa bëgg daal yàlla wuutu lépp wuutu fépp wuutu ñëpp ci sa xol wala islam moo aluma wutu yi la fàtte lépp loo xam ne lépp loo réeré woon dafa daal bu dem ci xalaat sa xel فعرفت التوحيد هو إسقاط الوسائل عند غلبة الحال والرجوع إليها عند الأحكام وإن الحسنات لا تغير الأقسام من الشقاوة والسعادة الحسن لا تعرف أننا توحيد موي نغرفة ديجالي موي سمت لما وصل benn digale amul benn maqaam wala benn mënsila benn wàccuwaay sa xol digale nga ci wàcc al wasaa'il mooy digale mooy sabab yi kañ nga xam ne mooy nga rafet digale yëpp digale mooy sabab li ma waxoon benn digale amul benn maqaam wala benn mënsila benn wàccuwaay sa xol digale yëpp nga dindi wàcc al wasaa'il mooy digale mooy sabab yi kañ inda waxtu woo xam ne xaal not na ci sa xol ndax am na melo yoo xam ne xaal la mën a nekk ci doomu aadama du doon maqaam ci xalaat yi nga xam ne nee nga xaal mooy li nga xam ne du sax te buy ñëw waa ji ko xam ne day jékki-jékki rek ci dikkal ko maqaam nag mooy melo yoo xam ne daf ko meloo ba faw buy nelaw bu yeewoo bu meree ak bu bëggee bu tiitee ak bu xelam dalee bu jàqee bu tiitee yëpp meloo day ko meloo kooku mooy maqaam xaal nag am na yenn ci melo yoo xam ne doomu aadama amul kattan mu nekk maqaam ci ñoom ba faw waaye ay jamono lay ñëw mu ne nag bu fekkee ne da ngaa am taw ci dëkk mu ne kon ispatul wasaa'il loolu inda ghalabati xaal waxtu boo xam ne xaal bi not na ci sa xol ni ki tey safara tàngul suukar neexul ci xaal boobu boo ci tolloo léeg-léeg dana di gañe koo xam ne sax foofu yoon sa ba ko amul xam-xamu tasawuf waaye xolam dafa gëm boo xam ne moo xam lu dox digganteem ak yàlla tey loola di luy àggale ñu ci yàlla wala luy wane yàlla gën koo jege ba am kattan ci xolam mu am biir bopp leer yooyu day natt ci xolam ba natt koo xam ne nit ki dootu ko àttan mu bàyyi xalaati xol génn ci moom la nga xam ne lépp xalaati xol moo ko joxoon yooyu yëpp dañ nit tey nit ki murid bi dañuy wax ci sëriñ bi lu rëy ba mu daanu dal di sax la bi sax naan ko xaal boobu du luy sax ci moom xale bu xaal mooy def waxtu woowu ci diggante diir bu gàtt boobu jëm ci toolu boobu ni mu génne ci aada lépp bi ci xarful aada dañ ne xarful aada bi tarkil aada boo bàyyee aada rek xar baax ñëw boobu nit ki ci diggante bu gàtt boobu génn ci aada dugg na ci xarful aada mooy safara tàkk du tàng ci moom wax ñu naa ne ci safara bu dox bi du ko yëg naka noonu mu yëg ba ci kaw doon ak sama garab xaal boobu nekk ci moom seen xaal daa ngi ci dañu bu jiimalee boppam daan ci suuf day faxas rek jóg garab naka noonu bu fekkee ne gaynde daal yi nii taxaw xaal boobu toll ci moom ba xam ne ci gaynde gi ak mbaam mu dem waaxu ba téye gaynde bi ba ko wala mu yëg ci kawam gaynde bi ko def dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama waxtu mu ragal dara lu dul yàlla suñu borom du xiir lenn ci kawam Abdullah ibn Abbas jóge nañu Misra ànd ak mbooloo ci saxaaba yi ñooñu jiitu ko bi ñu tëddee ci leen war
dem ba ci yoon bi ñaari gaynde bu góor bu jigéen nekk ci yoon bi ñu daal di sippi daal di tëdd ngir gaynde gi jàll ñu sëfaat Abdoulaye ibn Abbas ak ci ñoom ne leen ngeen gën a gaaw a wàcce ñu ne ko wàcc lu gën dafa fekk ne am na lu ne ci yoon bi dañu ñëwul lan la ñaari jaay yàlla ñeen Abdoulaye ibn Abbas wax ba àgg ci gaynde gi jàpp ci noppam tey ci nopp gaynde gi jigéen bi di ko gaynde gi góor di topp ci mu dem ba mu mën yoon mu këdde ko tànkam ne ko doxal nit ñi ñëwuñu la ba mu dikkee ñu ne ko waaw yow da ngay yonent da ngay lakk mu ne déedéet dafa ma sa biir sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama bu ragal dara lu dul yàlla bu xiir lenn ci moom kon loolu mën na nekk xaal ci nit ki muy diggante bu gàtt indi ko ba xolam fees leer yi leen xolam ba nëbb ko ba ci tëb dara dootu raisonné jamono yoo xam ne raisonné bi ragalatul dara xamatul lu koy war lu koy jëriñ suñu borom yëkkati na aada yooyu yi ma waxoon tànk ne ay aada doomu li suñu borom jëflante doomu aadama yi waaye asal amul loolu gën nañu ko tekkal bu ko defee loola dara dootu jeexee ci moom jëm ci nga xam ne àgg na ci suñu borom foo xam ne nelaw boobu xaal boobu daf koy saxaw ba faw fu mu mën a toll rek yooyu dara du ko ci lool dégg ngeen ni ñuy nettalee naan sëñ bi nekkee ci géej gi sànni woon na der ba ci kaw géej gi wàcc ci julli bu ko sëñ bi defee ba mu koy def xalaat yi lenn ci xalam ñëwul ci la ba bañ a rek wala génne bañ a génn waxtu suñu borom di jot rek niir na xelam ba xamatul dara du dul def bi suñu borom digle rek gisatul dara leneen lu mën a xëy dam jidu ko moom seeti loola yoon ñëw ci génn ko seet jëru naka noonu ñi nga xam ne itam buñ seetee taarixul islam buñ seetee taarix awliya yi kubal awliya yi dañ ci gis ñoo xam ne seen i taalibe bu ñu toogoo ci jamono boobu daanañu yëg ba ci garab bu gën a kawe ak ron sëñ galas la ñu daanu ci gën faxatu wala ñu war gaynde di dem ak moom wala ñu def yeneen di téemaan yi ba léegi suñu borom na ko defoon jënd ko xaq sa boobu amoon dafay mu ngi am ba léegi nit ñi ne diw laajee ci abdoulaye ci adam ñu ko ndax wala yi leeru yàlla dana wàññi ci kaw foofu wala ñun jiw wala ñu dana wàññi mu ne déedéet waaye nit ñi ñooy dem ba jamono yoo xam dootuñu ko yeewoo xam ko bu ko defee ñu ngi dem ba am xaal yoo xam ne dootuñu yeewoo ndax melaw ñuy melaw adduna dana leen fëkk ba dootuñu mën a gëm yooyu ndax dañ koy sori boo xam ne dootuñu jëfee ya nga xam ne moo koy war a àggal nit ba dañ koy daal di ñàkk xam wala ñu jéem ko bu ñu ko waxee ba mu mel ne loo xam ne nii mënu la am mu fekk na lu am na loo xam ne day am ba jamono bi am na ci baax yoo xam ne ay yu nëb yoo xam ne mu la day am wala sax suñu toll ko am te doo ko wala day ko ci loo xam ne du doon am na nag rasul xadas waaw kon nag ñu ci jël nag ñu jéem a jëli إن الحسنات لا تغير الأحكام من الشقاوة والسعادة. توحيد mooy nga sax diggante yooyu tànn ak diggante yooyu ay jiwaay la ci sa borom ñu waaye dana leen balay mën a tey ci ñoom xaal lay doon xaal bu jamono bu gàtt boo xam ne am na du gane leen nga xam ci xew kaw bu mën a doon ba leer yi nga xam ne moom la seen xol jëpp jëlee ci xew boobu léem seen xol ba ëpp doole ba muur seen xel ñu jëm ci aada yi ñëpp jëm nag jëm di gis beneen xaal loolu kat suñu borom bi tëddi zawaax yi yooyu la waaye loolu mu wax ne xaal ci benn ahkaam doolu ci waat nag ci wasaay yooyu ci juróom atte kooku nga xam ne dafa aju ci coobareem waxtu woo xam ne diggante ba boromam la xaal gane ko sax mu wëcc wasaay bi yëpp waaye waxtu woo xam ne accepté borom man accepté ak ñëw na ñu jël ak ndigal ba nit njaay ba kët ngir mën a def ñu tuddee ba sot li ci xaal si naa ko ma xam si naa ko dara ko taanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku bëgg gis ñëw ñu dox ci kaw suuf na ko am bëgg maanaam foofu ñu ci tolloon bu mu daanoo ba xamatul dara ba di dugg ci kër buy gàtt wala muy daan ci teen bi wala muy naan ndox mu bax mi ci daan bëgg a toll na ci jamono bu nekk waaye bu julli jotee moo gën a ànd ak xelam julli kër yëpp
bu kooree noonu bu jaaree lépp lu jot ci ahkaam diine yëpp noonu lay dellusee ci ndigal bu ma tëkk mu jëfe fa la sharia santaane loolu moom maanaam isqaatul faa'id inda al-haal wa rujuu ilayha inda al-ahkaam xaal bi sa ngëm ak sa tawhid day ànd ci meloo waaye ci kaw sharia jëfe ko matal sart yëpp jox ko xam-xam da ngaa mën na ko dellu si ba tolloo nit ñi nekk saalib ci jamono yi njëkk bi nga nekk ci xaal mët duub nga bi nga dellu seen rek ci sharia ci jaamu yàlla saalib nga xam ne kon aji mat sëkk mooy mën a dem ci jës bu ci coobareem waxtu xokmu jot mu dellu si ci xaalu saalib ci coobareem mooy maqaam bi gën a jafe mooy ci ñi misaal alkaamil man laa yuqtu min maarifatihi noora wariihi aji nag dëgg mooy ki nga xam ne leeru xamam yàlla ak gëmam ko jeex ci moom du fay leeru maanteem ak sàmmam ak toppam sharia mu di maqaam bu jafe-jafe ba tey bokk na ci kër yi wa inna al-hasanat la tughayyiru al-aqdam min as-sa'adat wa sa'ada jëf yu rafet yi ngay jëf mënu la tax mukk nga doog ci ne ku mucc la ndax wéetal bi ngay wéetal yàlla mooy xam kattanam ak coobareem ak sañ-sañam di ko soog def bu ko neexoon nit juddu di jaamu yàlla du noppalu benn xeet yi ñu bëgg ba dund téeméeri at dee mu tàbbal ko safara bu ko neexoon ci sañ-sañam nit juddu di ko moy mësu koo jaamu mësu la nangu anam doo ko nam dund bu dee mu tàbbal ko àjjana boo xamee loolu ba mu mën ci sa xol nga xam ne kàttanu yàlla ak sañ-sañam ak manam ak xereñam not na ci sa xol da nga ko ragal boo xam ne soo si dootu dal mukk ci àdduna loolu mooy wa inna al-hasanati la tughayyiru al-aqdam min ash-shaqawati wa sa'ada suñu borom tabaraka wa ta'ala ba mu séddalee nit ñi ku nekk fa nga war a jëm mu jëmale la dara ci àdduna mënut la am ba topp ko ba mu taxatee ba topp ba def dara mënu koo topp am na ci mëntum su mën a war ñu daan wax Ousmane daf bokk ci ñu tuuboon te tuub bi xëy na du dëgg ci ñoom mën naa ko xool ñu wax indi ma déw bi ñuy xale Uhud ñenn ñi ne Uhud ñenn ñi teg ko beneen xale bu Uhud dafa bañ a dem des ci kër gi làq jigéen ñi ko xat naan ko góor ñu am fay ñëpp dem nañu ca xale ba yow nga tëdd fii bu la waa Madina bu la waa Madina fekk yow la bu ñëpp demoon ne yow ñëpp loolu la ñuy def waa Madina dañu fekk yow leen mu daal di am jom daal di jóg parce que armi yooyu maanaam dugub mbom ak gànnaay dem ca xale ba nekk jàmbaar mën a xeex am kàttan sawar ñeme di jàmbaar loolu yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ne am ñu mu génne ci leen ci wax la bokk ma ne ñooñu doxante ko ku ci nekk joxale ko ba mbooloo yëg ko loolu day kéemaan loolu da jaaxal leen am ñoo xam ne sax am nañu ci gisaat ndax loolu la nga xamee ne xale ba jeex na dañuy indi man moomu jam dañu ko doon metti ci jàpp ba mu yàgg rek mu daal di sax xëy lomb ko boppam daal di xaw liñ ko nag lee bi salaat mu ne allahu akbar daal di wane ne yeneen tam bi dëgg la li ko yàlla waxoon dara du ci dañ mu ne diñ naa ci buur bi nga xam ne mooy téye sama roob gi ci loxoom bu nekk kenn ci yéen dana juddu suñu borom bind ko ci àjjana muy jëf ci fi waa safara bu jëf ci fi waa safara ba seen saa des ci dundam mu jàpp jëf ci fi waa àjjana suñu borom bu ko àjjana naka moom safaan ba itam ba mu ko defee saa dañ ne ko kon bu dee noonu rek la lu ñuy sonn dee di jàmm yàlla seen loolu rek xam ne yàlla bu jëm ci àjjana àjjana jëm ci yàlla bu ñu safara ko sant mu ne leen déedéet ndax ay la kay góorgóorlu di jéem wattandiku mooy ci li gën a bari jamono mooy dajeeg katu borom comité mooy dëkk ba nga xam ne mooy dëkk ñu góorgóorlu topp yàlla te nag loolu nag day fekkee boo xam ne mu xam nga ko te yoon ñëw la dañ ko war a gëm rek waaye léegi yow da ngaa war a topp ndigal ñu la digal wattandiku liñ la tere waaye nag xam boobu xam bu nekk boobu nga xam ne aarifoo yi xam nañ ko suñu borom dem nañ ba ne bàkkaar ci boppam rek
jël la rek ñoom li ñu ragal léegi mooy la borom bi ci ala gën a xam ne lu mu ci dund ko xam nga xamul lu mu doon xamul seen lakk xamul seen mucc la loolu mooy li ñu digal mooy tax mënatuñu tëdd nelaw mën nañoo lekk ba tuur mënatuñoo naan ba mel waaye bàkkaar kese dégg ngeen te ci nee la بل لو تناقضوا على تحريك الرشاق فقط على التحريك دون إرادة من الرحمن لعجز عنه بلا دوام يب بلا دوام boole seen kàtt ak seen i xel ak seen i pexe fas la yéenee jëriñ wala ñu ngi yéenee lor lu toll ne bën-bën bu set bu ci yàlla am duñ ko mën kon loolu bokk na ci sa tawxiid mu leer na ne suñu borom mënu yi nga xam ne ay wasaat la ci yu nëbb nekk ci biir qudratullah ci kàttan suñu borom te nëbb ko kenn xamu ko kenn xamu ñu toll nee ñu aduna bi daal dafa ne Allah dina ko def azaaimi xam naa yàlla suñu borom tabaraka wa taala maa ko njëkk xam ci firi bi muy firi daw yi nga xam ne moom nga taw nga taw bu jëlee dara suñu borom mënul mu am mu daal di kii kaw nga saxal daal di génn nga def leneen loolu bokk na ci li nga xam ne mooy wasaare ci xudra wala daal di nekk sa kàttan wala daal di indi beneen xew-xew bu tax wala mu indi yeneen i circonstance xew-xew yoo xam ne dana tax doo mën a nekk wala doo ko soxla doo li la ko jaar ba loolu du am dafay anam yu bare bare doo ko xam yooyu yëpp nag bu fekkee nit ki teewal na ne bokk na ci kàttanu suñu borom ak suñu neeram ndax qudratullah ci kàttanu yàlla sabab yi ci nëbbu ci luy mën a amal dara wala koy tee am kenn du xam nu mu toll dafa bari bari boo xam ne xeeti yu bu nekk am naa am naan la yoon te nit ki ko mën a xam naka noonu lépp loo xam ne mën naa ko ci jamono yi ko mën ne ak bërëb ba ko mën ne bu ko doomu aadama bi jéemoon a daw day far daw jëm jëm bu jéemoon a daw li bëgg koo sori day far daw jëm jëm loolu doon na ci benn xisa boo xam ne amoon na ci jamono yoon yàlla Suleymaan ñu ne booba ki nga xam ne mooy Israël di rocci roo yi am jamono bay dikkal Suleymaan ci melow nit mel na doomu aadama te nit ñi di ko xam benn bis ñu ñëw ci Suleymaan fekk na benn waay bu toog malaka moomu nag di xool waay di ko xool ba xool yi ci waay bi mu demee waaye si laaj dañu jàpp Suleymaan ci biir kooku kan la kooku léegi mooy Israël mooy malaka moomu nga xam ne moo la toog ci kaw nit ñi mu ne ah man de comme ci naan dafa waa def xool yi mën a xool man xam nga mu namm mu tiit nag gannaaw Suleymaan mu doon tàggatoo na woon jinne yi ak ngelaw léegi yëpp mu ne man xam nga boole man loo xam ne daf lay rawale Suleymaan kat ci xam-xam mu wax xool na la ko mos ko xam ne la xew yëpp xam ne waa ji kat day dee ah mu boole waaye rek ci kàttan suñu borom ak mu na mel mu daal koy boole ñaari kuy jinne ñu fëpp ko di naaw ba at ci biir boo xam ne prévoir bi ëpp na ñu ne nag nan ko teg fii biñ ko fa tegee rek mu daal ñu xam nañ dee bi mu deewee ci saa si malaaka ma gën saa Suleymaan ñu ne ko man de maa ngi ci xelam suñu borom ak kàttan ak jëfam ñu ne ko mu ne ko daal mu ngi yow tey waa ji ci kon suñu borom xamaloon na ne ci atom jeex na te yaa ngi doon liggéey bi xool ci béréb comme moo xam ne mu sore daal waaye bu ko liggéey ci béréb ba ñu daa baaw rek fekk daal dina la ci béréb wax ko xam ne ñu mu la jot na fekk na waa ji teel a dund lu wax mu ne ma waa ji da wax ñu woon boobu mu gën a yéemoo ci yàlla fekk na ko nga xam ne Suleymaan ci boppam moom loolu lépp dara ko ci jàll woon ak moom ndax yonent la malaka moom itam suñu borom xamaloon na ko mu war a liggéey ko waaj ak sori bi waaye xamul nan la koy jëlee waaye ñu ko waxee tiit bi tax na mu daal di tax Suleymaan bu boole ko ñaari kuy jinne yooyu dañu daaw moom ba foofu waaye xamul ak bi lay fekk naka noonu kon xam ne suñu borom mu ngi ko xalaat te mu ngi koy jéem a dal te loolu lépp Suleymaan moom day seetaan rek te xam na li xew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci taw rek ngir xam ne taw lu am doole ci nit nee na ci àdduna ci mu dëkkoo mu ne amoon na jenn waay ci lu leen jiitu waaye yoo xam ne suñu leen yi lu baax lu dul taw waaye loolu na yàlla mu ne lu ko neex daal waaye bu dee bu amul dara bu ñu waaj a dee mu dénk mboq ñëwoon na ci moom ne bu ma deewee ñu leen ma taal ba ma def dóor ngeen séddale ko ñaari xaaj benn xaaj bi ngeen jëriñ ko ci géej gi ngeen jëriñ ko ci jéem ji waaye ngeen tànn bis yu ngelaw ndax mu gën a saala ba mu ko defee suñu borom daal di ne ngelaw bi delloo si li nga tasaaree ngelaw bi delloo si mu ne géej gi delloo si mu delloo si ba waa def na meloon mu daal di koy jëndal ne waaw bu la defee mu ne ko lu dul la rek ak ragal la ndax ma def mu ne ko jéggal naa la mu daal di koy jéggal ngir
ci yoon ci salaatu wax ne kenn ci yéen loolu dañu ko bind ci àjjana muy def ci waat dara ci waat ba kenn saa rek def mu jàng ci waa àjjana ci moom bu ko àjjana loolu moo tax aarif billahi subhanahu wa taala qadarahu ghayruhu wala yaqulu waqtu sifatuhu maa ngi leen kenn bu nga xam ne dara jàng kenn xamul lu moom ci boppam te way na la ñu ko melal ba jox ko melal lu juróom ba mu doon te naa bu nga jox subhanahu la ne ak li xal ci tabi ila bi illa bi an al-alamin maa ngi leen kenn bu nga xam ne rëdd jaamu ñi yoon mu mën a jaar ngir xam lu wenn yoon rek mooy yoon xam ne lopp nañ ci xam ko koo xam ne xam nga mu ne yàlla bindee lopp nañ xam loolu daal ak xam la aw melaw la lenn ci melaw la ragal nag ñetti màkk bala ñetti daraja man ko ñoo am ragal jaamu ak yàlla yi ak ragal wayal yàlla ñu dëgg dëgg ak ragal ñi jël yàlla suñu ko jëgal lu mu xara boole daal ki nga xam ne dafa ragal def bàkkaar ngir dem safara ragal mooy yàlla ngir ragal dem safara ak ki nga xam ne dafa tiit ngir ragal yàlla ndax sañ-sañam bi lu ko neex def te xam ne su mu ko jëlee loolu ko tiital léegi ci am xarit bi daal nee na su borom jox na ko ñeent kóllëre yu wóor ko wan ko ne du ma defal benn pexe maanaam ci bu doon ñu ne ko du ma la wax fa ma la jëlee mooy xëjën rek waaye loolu lépp taxul ne nag xelam dal nga xam ne am na ci aar yi wax ne bu àndoon nit ñeent ak xam ne taw yi di gën a mag mu ànd ak moom benn bés bu ci jàkka benn kër rek dox diggante ak moom dim daal ak moom fekk ko mu dee tax mu mën a wax ne benn ci tawxiid ndax mu xam ne ñi nga xam ne moom la seytaane mel ci fukki tawxiid ak ñu xol bu gaale ci fokki ko ndax li yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xol jullit mu ngi ci diggante ñaari baaraam suñu borom bi asaabi rahmaan naka noonu ñi nga xam ne noonu la suñu borom xam ne ay mbir yoo xam ne fii roo bi tàmbalee wax dafa muy wax kenn xamul ko dul yàlla bi ay géej gi fekk rek yéene bi mu yéene ak kàttan bi suñu borom sama sañ-sañ bi tax na noonu cër taxatul lu fenn ngir tiit boo ko xam ne boo ragal la am ak beneen xaw bi nga xam ne seet bi safara àjjana lay la seet bi benn ngir yàlla bi mu mën a doon yàlla ci boppam tax na dox na ci biir xalaat àjjana dox na ci biir xalaat safara ba ñu def dara moom yàlla ci boppam rek la xaram bi rek moom la rek ngir kàttan bi mën nañu ko lii nag ñu wax li xam ne ñu lay dugg ba mu daj kon ñett dara ñu xaw am na ko ak mënu rajaaw am na ko suñu borom may nekk nga am na ko laaj xale dina ko ci waaye ñu rek buñ ko seetee mooy genn wàll bi ci def mooy xam yàlla kon genn wàll bi nag mu ne koy mu ne ci dimbali nit wala ñu ne ak taw nit ki iman muy mooy genn wàll ndax lépp lu ñu ko rek bala ko mën a bàyyi da ngay da koy ñu lépp lu ñu rek da ngay ñu soog ko mën a def na mu yàlla naka la ko tuuti la ko sootoon ndax mu ngay dem nag mooy saabu bi far bàkkaar kon ci wàllu fu mu toll di tuub ndax gannaaw fu mu toll di mooy ndax donte muy noonu mooy yi ñu xam mooy moom bu naqaree waxtaan ko la ndax cër yëpp dafa mat te cër bu ñu am na mooy mooy te mooy yi des ci gën a di sant gën a jafee defante waaye nag mooy yoo xam ne waxtaan ko jafe na trop moo tax nit ki bu fekkee ne dafa bëgg mel ne mus la mooy fu mu toll day tuub te tuub ak i saakam saak yooyu ci loxo mu naxal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di ngeen jéggul su borom man de gis dana ci jéggul téeméeri yoon waaw waaye lu bari la ko jéggul mbare tuubi tamit ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ni mu déggee ci jàmm bi tuub moo waral waaye joo xam ne dafa doon tukki ba nekk ci digg àll bi war waayam ba nga xam ne ca la aj ca la sësoon ndoxam réer ko mar bi jàpp ko mu wër a wër ba jaaxle amatul pexe mu sonn tëdd di noppalu naka mu nelaw tuuti yeewu fekk war waay bi ak ndox ma taxaw ci kanam nam ciy diggee dinañ suñu borom di diggee ci jàmm bi tuub moo ko raw kon suñu borom bëgg na ci tuub nee na itam képp koo xam ne dox bi jëm ci man bi kenn ma waaxu jëm ci yow man yàlla képp koo xam ne yaa ngi waaxu jëm ci yow ma kenn jëm ci yow kenn jëm ci yow ma daw jëm ci yow dafa wane ne rek zuhd moo di dëgg adduna te it wax na ci xel bi dinaa ne képp koo xam ne su dee nañ la ci dëgg tagg nañ la ci bépp xeetu tagg ndax dëgg moom dëggu adduna xam kii kenn du ko def lu ki nga xam ne yàlla yërëm na te yéene na ko mu mucc ndax adduna bi ñu la lépp li ci adduna lu dul tur yàlla ak jàng teete ko ak mbokkum yoon nag ko booba dañu xam ne suñu borom fi ko fenn naka noonu wakil sa mbir ci yàlla wakil ko xam yàlla rek ko ak foo xam ne naka noonu
jaamu yàlla ba ciiraay yëpp yi doxoon diggante ma borom suñu borom muri ko ci xolam moo am mukaas boobu nag yi gëpp ngëm boo xam ne gi ci la kës mooy ngëm ga gën a réew ndax al imaanu bil ghaybi mooy doolu ngëm boo ci saxee nag booy da nga am al imaanu bil mukaashafati maanaam suñu borom daf lay wuññi kumpa bi dox seen diggante da ngaa dem ba àgg ci mushahada li ñuy wax mushahada mooy jàkkaarloo dem ba jàkkaarloo mag yàlla bi te di nga am bi léppam nga jàkkaarloo ba nga xam ne wuññi woon kiiraay yëpp di tax nga gën a yokk ak wóolu ko dem na ba àgg fa mën a da ngay dem ci topp loolu ba àgg ci fanaa mooy jeex ci yàlla ba xam ne yow dara jeex boobu boo ci jógee da ngay dem ci kantin mooy nga tànn jeex ba sax ca ba jeex ci jeex yi dinatul ci yow ba nga ne minute kese dina sa fekk na jaar nga ci jaarwaay yëpp ba jàll ko ba xam la fa nekk xam ña fa jaar ñëpp nañu fa jaare xam li nga xam ci yàlla ñëpp nga xam ko ba mu mat te tee nag te du tax mu wëlbati sa dara nga dellu siwaat maanaam yeneen nit ñi mën a wax ak ñoom lépp te loolu day fekk nga weesu tëlwiin bu ko defee nag nga àgg ci li ñuy wax baqaaw ragal boobu nu waxoon nag weesu nañ ko waaye mahabba mi ci topp te moo di sofeel sopp ci boppam mooy li gën a am kàttan ci tawhid sopp yàlla sopp boo xam ne bii da nga ko sopp doomu àgg ci dayoo sopp mooy dayoo texe mooy tax nit ki wax muy génn adduna ruuxam du geesu jëm ci adduna ci dara day yàkkamte àgg ci boromam te yoon yi muy jaar yëpp yoonu mbëgg la ak bànneex fu mu toll mu gën a neex ba roo gi génn mu dugg ba sax ba faru ngay nekk ba keroog ñuy dekkal jaam ñi day nekk ci xéewal mel ne ku nekk ci àjjana bu fa jógee itam waxtu wa ñuy nga xam ne ci la ñuy jaam ñi taxaw suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wax na ne gis na ne ci gëm dëgg gëm bis penc ba li muy yàgg li muy tiis li muy metti moo gën a woyof ci moom julli waxtu moo xam ñeenti rakka wala ñaar wala ñett julli boobu gën a tiis ci moom bis penc ba moom aji àgg boobu ci nëb ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom waxtu yëpp wax na ne sopp na jaam dana woo Jibril ne ko yow Jibril kii sopp naa ko bu ko defee Seydina nañ ko sopp yow bu ko defee Seydina Jibril dana woo malaaka yëpp woote wan leen ne leen suñu borom sopp na diw sopp leen ko bu ko defee ñu ak nangoo ci xol yëpp nangu ko ñu daan koy wàcce ci kaw suuf bu ko defee jaam ñi nangu ko dañ ko faj duñ xam lu tax ku ñëw Abu Saïd al-Xarraas nee na maqaam mi ngi njëkk a jox ci koo xam ne ci suñu borom jox na ko tawxiid te mu dëgg ci tawxiid meloo wax nga xam ne aw meloom la aw jikkoom la mënatu caa dañ kooku moo di jeex mbir yëpp ci xol ba nga xam ne dara lu yàlla bu nekk ci xol mu wéetoo nag suñu borom dong mu ne kooku jaamu yàlla yi muy jaamu yàlla dootu ci yëpp benn coono bànneex lay doon nii nit ki nga xam ne nit kese rek ni muy bànneexoo ci lekk ak naan nelaw ak noppalu noonu la topp yàlla di neex ci moom nga xam ne du ci am ak diis ci ay cëram coono bi day dañ naka noonu day saxoo sawar ci topp yàlla fu mu toll ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi'a nekkoon na nit koo xam ne suñu borom dafa yàggoon jaamu yàlla sax ci ba nga xam ne suñu borom jox na ko melaw yoo xam ne melaw jaamu yàlla ba su tay su liggéeyal yàlla ba tayyi boo ko gisee rek daal di sawaraat ba mel ne yow mii yaa ngi ko tàmbali ndax boo ko gisee rek gis buñ ko gis day am secret bu jóge ci moom daal di dikk ci yow boo xam ne mooy dugg ci sa xol leeral ko daal di neexal ak topp yàlla ci yow daal di ci sawarloo mu ne naka noonu cawarte boobu nga xam ne day ànd ak bànneex boo xam ne ci xol bi lay nekk dara tax cër yi dootu yëpp coono gis nañu ci jaay yàlla yi ñu bari ñoo xam ne julli téeméer laata ci naafila gannaaw bu jullee sant dañ ko daan def bis bu nekk téeméer laata boole bis bu nekk ñu wàcce alxuraan kaamil bi bis bu nekk ak ñi nga xam ne waxtu bu nekk lu ñu jullee gee ndax ñu jullee woon gee ci la ñuy julli suba maanaam bu ñu nelaw dañuy faral di jaamu yàlla ba seen njàpp di toj ba suba ñu julli ko ci njàpp moom la saxoo loolu ñeent fukki at nga xam ne kon ñoom ne suñu borom yombalal ak jaamu yàlla neexal leen ko nga xam ne itam dem nañu ba yàlla rek a neex ci seen xol nga xam ne lekk sax amatul tapp ci ñoom ba loolu yóbbu leen ci benn doomu ñebe daal di toog weer bu ñu ko weesu te bu feeñ ci ñoom tere bu feeñ ci seen yàlla bu feeñ ci seen kàttan bu feeñ ci seen xol bu feeñ ci seen jaamu yàlla bu feeñ ci seen dara nga xam ne seen itte moo gën a ñaw yëpp loo xam ne bëgg nañ ko gis na loolu dañ koy wër ñu wax ak ñu naat boobu jàppoon nañ ko xam ne dafa xam wala jaamu yàlla nga xam ne nañ sax yu bi dafa mu doon dara bu tëggee mu ni gërëm loolu nga xam ne yegg boo xam ne yegg ñu ko noonu la ñu xam ne di yëngoo ci biir bopp bu xam ne Seydina Abdul Qadir Jilaani sax ko ci xool ba mu yàgg mu ne walaay ko ko ñu ñu ko maanaam ñam yoon daañu ko xam kon kii dana ko am ndax xam na bu xam woon rek nga xam ne am na ci gaa yooyu ñoo xam ne buñ ñëwoon ëllëg nga yow te yàlla ëllëg la saa di taxaw sax du tax ñu mën a yokk ci ñu ko def dara du tax seen wóolu yàlla wala seen dara yokk nañ meloon daal mënuñu koo yokkati nga xam ne buñ wuñu woon ci kiiraay yi doon yéene doomu aadama yëpp itam loolu lépp tax ñu mën a dolli ko dara nga xam ne dañuy dem ba seen gëm ne nekk ñu malaayika dem ba xam ne seen gëm day jege gëmu yàlla nga xam ne dañuy dem ba àgg ci ñu tuddee ak tuddee xeetu Usmaan
yonent nag moom nga xam ne ngërëm dañ ko mooñaale ci moom lu ñuy fab moom moo tax mu ne loolu du kenn du yonent ndax yonent bu fekkee ne dañ ko taaw ba mu nekk doom bi ko jëlee képp ku am basira da nga dégg dem ba seen gëm ne nekk ni malaayka gëm dem ba xam ne seen gëm day jege gëmub yonent nga xam ne dañuy dem ba àgg ci bi tuddee ak bi xiyatu umma yonent nag moom nga xam ne ngërëm dañ ko mooñaale ci moom lu ñuy fab moom moo tax mu ne loolu du kenn du yonent ndax yonent bu fekkee ne dañ ko taaw ba mu nekk doom bi ko jëlee képp ku am basira da nga dégg muy tudd yàlla doom ba loolu naa tudd yàlla bi ñuy wax suñu Fadil bu Sow moo ko bind muy laaj suñu saam lan mooy atet mawtul ladina kaabadu nii badalu min mawti nafsi maana xaali jadalu te fekk na loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax te it fekkoon na alquran wax ne kullu nafsin daa'iqatul mawt te moom gëm na alquran gëm na it wax Sëriñ Tuubaa waaye loolu nag bëgg na ci leeral bismillah mawtul ladina kaabadu nii badalu min mawti nafsi maana xaali jadalu te Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu ko wax ne deew gaa ñi jànkoonteeg moom mooy bi mu ne nii la ñu ne du nii nee na ak deewam watte nañ ko deew ak deew ñoonu maanaam ñoonu lañ jox ak deew am na fu wax ne waxtaanee al mawta wal amwaata yarfa'u nii bi ruuhi wal jismi lil jannati la raaxin suñu borom fegal na ma dee ak taw daf may yëkkati ak sama roo ak sama jëm ba àjjana ak sama moom loolu ku xam dara mënuloo ko di nag boo nu murid boo jàngee bés gis nga ci alquran baat bi laay wax ne ay darajaat la ne shahid du dee alquran wax na ne bu leen ne mukk gaa ñi nga xam ne dee nañ ci biir yoonu yàlla maanaam gaa ñi nga xam ne ay suhadaa lañu shahid mooy lan shahid boo gisee amuñu sikki sàkk ci ne bu soobee yàlla ku ñu yërëm la te ku mucc la buñ ko julleewul sanguñu ko it ndax yooyu yëpp li ko waral nit damaa waxoon ne fii roo di génne ci yaram secret yu xóot yu jeex yu bare ngi jaar yu bare ngi ci biir yu waral nit ñi di ko sang te nit sang bi ramz rek la maanaam symbole la ndax li ma ko sang mooy xol bi ndax nit buy génn àdduna xam nañ ne roo ci boppam ak xol seen alaaka dafay laaj waxtaan bu gudd waaye xol mooy bërëb bu bëgg mooy bërëb bu ngëm mooy bërëb bu ragal ngëm yàlla ragal yàlla ak bëgg yàlla wala bëgg leneen lu mu doon ci xol la nekk nit nag bu nee ci àdduna am na kër am na doom wala am na ndey am na baay am na ay xarit am na alal am na ay yére am na bërëb yu mu miin am na ay mébét am na yooyu yëpp am na ko te yooyu yëpp boo roo di génn yaram yooyu yëpp day taxaw bu ko defee yooyu yëpp ay taas lay def ci ruu gi mel na daf koy xëccoo day mettil sukuraat si ndax boo seetee ne nit ki am junniy dërëm kii am fukki dërëm buñ ko dee nangu ci ñoom ki am junniy dërëm moo gën a mettile moo ëpp naqar ki ñu nangul ñaari dërëm naka noonu ki wékkoon léppam ci adduna nekk ci xolam bi li mu gën a bëgg yi mu bëgg yépp di mbiri adduna bis buñ ko dee nangu ci moom buy génn ci moom aw nit lay doon aku naqar woo xam ne kële gën a bari bëgg-bëgg ci adduna gën laa lap ci adduna xolam gën a fees ak adduna buy taxali ko adduna moo la gën a nekk lay doon mi nga xam ne yaa ko gën a néew lu la tënkoon ci adduna shahid bi nag maanaam kii dem ci xare ba ci yoonu yàlla ba dee nag moom bu muy dem ci xare ba génn na yooyu yëpp ci xelam mu ngi dem jaay ba kanam yàlla fas yéenee dee dem àjjana xalaatul dellu si këram xalaatatul dellu si ci alal xalaatatul dellu si ci soxnaam wala ndeyam ak baayam wala doom yooyu yëpp génn na xolam
génn xolam bi mu génn xolam nga xam ne daf koo jaay yàlla yàlla nangu ko fóot ko ci xolam ba mu set wecc waxtu woo di génn ci jëmm yooyu yëpp dañ leen di dagaate takk ndoor dara ci loolu du dal ci xol bi bu ko defee loolu yëpp la mu ko jaayee woon nag muy leer yàlla ngërëmal yàlla ñooy tiir roo gi di ko leeral bu ko defee nit ki fi mu jaaroon bi mu juddoo ba bi mu fiy jógee yooyu yëpp gannaaw dafa marqué woon ci aras ndax aras dafa mel ne ma xam ne buñ la dee wax ne seetu boo xam ne yaa ngi taxaw ci kanamam loo def mu ngi suura baan ci feeñ fi nit ci jaaroon yëpp daf cee taxaw waxtu woo xamee ne nag baaraam tànk mu commencé na sedd ba bëtam yi bokk ko jëm asamaan nga xam ne ñaari unsur ñaari éléments yi nga xam ne moo composé woon nit ki muy roo ak yaram lenn lu ci nekk yaa ngi jëm ca fa nga cosaanoo roo jëm al malaul ala yaram bëgg a dellu waat ci suuf ba tax jëmm ci biir noonu nga xam ne lépp lu mu bëggoon ba bëgg ga ëpp loolee day dal di ñëw keral ko wala bu fekkee ne bëgg gën naa ëpp dana ko tëyee di ca jàppalu mel ne daf koy xëcc da ngeen dégg sax lu ngeen néew dégg ñu naan diw dafa siisu maanaam dafa bëggoon doomam toog wala nangamam toog bi mu deewee dafay diis bi ñu ko yëkkatee ba day ñëw laal ko mu toog a mën a dem wala yu mel noonu yëpp misaal la nit ki ni mu gënoon a ajoo ci àdduna ni xolam gënoon a ajoo ci àdduna la génn àdduna gën a tiise ci la teqalikoo loola gën a tiise bu ko defee safara woowu nga xam ne ñaar ñi miinante woon di teqalikoo muy ruu ak yaram ruu jëm malakut al malawul ala yaram nam ma jëm ci suuf ñu war ko wax fóol mu delluwaat comme jóge woon naka noonu nit ki xol itam ak bérébu bëgg-bëgg yooyu mu woon bëgg-bëgg yooyu yëpp taxaw ak melaw malaayika ni muy melawoo nga xam ne sa melaw jëf lay indi nga xam ne li nit ki njëkk a gis ci jamono boobu nga xam ne gisatu dara lu jëm ci adduna mbirum malakot lay tàmbalee ay jëfa nga ciy gis moom lay njëkk a gis ak melaw ya ñuy melawoo jaar-jaar yooyu yëpp nga xam ne aji dee ca lay jaar ak yeneen yu ñu mënul wax ak yeneen yu ñu xamul ak yoo xam ne yàlla rek ko xam yooyu yëpp jaam bi nga xam ne suñu borom fegal na ko dee boo déggee dee loolu mooy métti woowu daw boo déggee ñu ne mu ngi mel ne junniy jaasi yu dalandoo te bu ci nekk nga yëg métti itam na nga ko war a yëgee boo déggee ñu ne mu ngi mel ne car bu fees ak dëkk nekk ci biiru doomu aadama bi ba fu fi nekk li ko dale ci yuul gi ba ci karaw bopp bi ba ci baaraami tànk yi fu ci nekk dëkk yi dëkk yi samte ba fees ñu xëccandoo ko doole ba mu génn bi faale ay foof bi faale ay sidit ak der ak yëpp ñu misaale ko génn ko roo am na génn ru yu gën a métti yooyu am na génn ru yu mel noonu am na génn ru yoo xam ne métti yu nit ki du ko yëg léegi nag loolu buñ la dee misaal dee loolu doon na li ci def aw melo kaw la wi boo xam ne tekkiwul dara sóor la boo xam ne ba tey ñu ngi bokk ci xijaab ciiraay yi ñu waree woon ngir suñu borom wane ne kullu nafsin daa'iqatul mawt jaar bu nekk bakkan bu ne da nga jaaree ci jaar waay bu ci saa yi waaye nag biir ba noonu mu wutee ni ma misaale woon dëgg démb ne dee nit ki koy xool gis kii dee mën la xam ndax dee gi métti ne wala métti ndax mën naa yàgg ci nit ki ne téeméeri junni ak moom kii dee mu gaale ci ñi koy gis ne xesinu bët ak xet bi ni ma waxee woon ne waxuma suñu borom waaye ba lii suñu borom may na leen ñu mën a tali temps bi ma xam ba benn minute ma fukki junni at am na benn weer bi boo xam ne dafa ko doon tànk ndox di sang na ko ba mu demee ci war bi si mu sang ba fu muy génne dem na ci beneen réew moo xam ne ci jamono yu jëkkee yàgg na fa ba liggéey fa ba am fa soxna ba am fa ay doom yoo xam ne yu mag lañu bi mu dikkee di ko nekk ci kenn gëmu ko ba doom yaa agsi ñëw di ko laajte loolu xewoon na nga xam ne kon takk na suñu borom xel mënu ko xalaat léegi nag bu ñu nee dee suñu borom fegal na ko jëmm ji mooy jaarwaay yooyu nga xam ne boo fi jaar ni ngay gisee jëf yi ni mu lay tiitalee ni malaayika mi teere ak melaw muy indi bëgg-bëgg yooyu nga xam ne bëgg-bëgg doomu aadama yëpp la ci àdduna ngay teqali ko moom teqali ko ruu ak jëmm ak ni ñu fasantee war na ni ñu yàgg ànd ba jaxasoo bay lenn yooyu teqali ko yooyu yëpp ak yi ñu mun la wax ak yeneen bu ko suñu borom fegalee jaam bi fegal ko dee fegal ko métti yëgee aju ak tawat yi nga xam ne yëpp yaram dana ko tawat ci biir bàmmeel bu teqali ko bu ruu dellusee misaal naa ba tey ne ñoom nga xam ne noonu lañ ko waxee rapport yi ñu am ak yaram muy évolué muy changé ci bu nekkee ci biir benn bi ci jóg ni muy dundee parce que mu dund ñu ñaareel bu dundee bu juddoo ba ne ci àdduna ak buy nelaw nga xam ne dootu gis du dégg ñu xam ne na génn ci àdduna am sa déerul ak bu nee ci bàmmeel nga xam ne day dund dund boo xam ne li mu yëg lépp moo ko yëgee ci bàmmeel waaye boo gaa ngi ci gën a gërëm nga xam ne dafa mel ne dañ leen a jokkale fu muy jëm ñu ngi ko yëgee ci bàmmeel bi ah buy dekkuwaat yow waxtaan nga xam yëpp bu ci nekk ak façon dundee bokku la moo woon te façon dundee yooyu yëpp bu ci nekk rapport bu roo di am yaram muy modifié nekk beneen
ñu def moo di jàppal gaa yi nga xam ne nag suñu borom daf leen a fegal dee fegal bi leen fegal dee maanaam mooy duñ jaar ci jaarwaay yooyu yëpp ba noppi itam teqali ko boobu nga xam ne yaram ak ruubu dana ko teqali ko duñ ko yëg ba noppi itam te du sant seen jaamu yàlla ñu daan jaamu yàlla ci adduna nga xam ne dafay nit yàlla ñi bu ñu daan génn àdduna bu yàgg bu metti ndax metti gi mooy mboolem lu mu bàyyi woon ci adduna loola day jaax di jooy ndax bañ a teqali ko moom béréb yi mu daan jaamu yàlla di tiit di am naqar ndax kenn dootu fi jaamu yàlla bu mel ne moom si doon jaamu yooyu yëpp nga xam ne itam dana nit waaye yàlla du àgg ci yàlla dëgg loolu itam dana yéexal ak dee wala dana ko metti yooyu yëpp bu fekkee ne nit ki su bopp daf koo fegal dee daf koy fegal wex tamit dee ak lépp lu aju ci dee fegal ko itam li nga xam nit ki bu deewee jëful tag dootu jëf bu demee moom ki nga xam ne su borom fegal na ko dee bu demee ci bàmmeelam day julli te waxam naa ne ñaari rakkaar ñu ngi julli ci bàmmeel ki yàlla may mën a julli ci bàmmeel ñaari rakkaar yooyu bu nit juddu woon bañ sosee adduna di jaamu yàlla ba saa di taxaw bu am tiyaaba bu toll ne ñaar rakka yooyu nit ki yàlla may mu julli ko ci bàmmeel mu julli ci bàmmeel kon duñu ko xam fegal gi muy fegal nit ki dee maanaa la moo xam ne ñi ko xam ne ko waaye ñi ko xamul dana ëpp seen bopp ndax buñ gisee nit ki ko wax ba noppi mu génn adduna ci zahir nit ñi jàkkoon moom fekk na nag gisuñu dara ci zahir bi zahir ak baatin dañoo soree la nga xam ne mooy yàlla loolu mooy baatin la zahir bi du dara kon loolu rek laa mën a toll ci fii ci maqam bi ci laaj boobu ñaareelu laaj bi boroom xëy na fàtte bi mu turam waaye laaj bi leer na moo di lan moo wutale ak zuhur wal xabla man farq bayna zuhuri wal xabla wal xabla zuhur moom du nekk ñàkk sa maanaam nekkul ak wàññi xaw xabla nag fu mu nekk wàññi ko la loolu benn xabla moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne laqad xafiya alayhi Jibril fi hadihi al-marra di yoon Jibril ñëw na xaw ma ko moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu dafa nekkoon ci maqaama yu kawe maqaama ya ak lam cay door a dem ak lam cay door a dem ak diisaayu nit Jibril profité ci loolu ngir moom it ci boppam dikk gu mu dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci yokk maqaama yokk boo xam ne bu fekkee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul xel ci moom ba soxlaal ko ci ay laaj wala ci wax wala maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diis ci moom ba nam waroon a fàllee di ko fàllee mu profité nag ci diggante boo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def luy nuru xafla ci zahir ci ngir waajal yi wàcc yooyu ci Jibril dikk ba dem yonent bi xamee ko mu ne laqad xafiya alayhi Jibril fi hadhihi al-marra lu mel noonu kooku nag mënees ko tuddee kon xam la waaye xam nga mooy lan mooy tàggan benn nit ki leneen ko itteel wala dara itti woo ko rek dafa gàttañ maanaam ak li ñuy wax attention moom la téyewul kooku mooy xam la zuhur nag ci boppam az-zahir dañ ne laa hukma lahu الغافل من له حكم واما الظهور فلا حكم له الظاهر فلا حكم له الظاهر mooy benn xelam dafa dem li ko demal nag benn muy mbir mu rëy occupé ko ba lii teew xelam bi mu ci ba lii teew wala mënu koo seetantal wala lii teew yëngu ko saxaar kooku mooy zuhur يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها bis penc ba zuhur ngir tiisu béréb ba ak mbir ma ak réyaayam ak tiis wa moo tax jigéen ju nekk def zuhur maanaam talatoo sa doom ji nga juróom ji nga xam ne yaa ko doon nàmpal xam nga ne moom kooku du caa génni ñàkk attention du sàggan mbir mu rëy moo ko soxlaa ba talati ko maanaam ñàkk a tal loolu ko xam la nag nit ki dara occupé wu ko waaye ci doye di doomu aadama ci waaye ko moom ci wàññi ko xel muy nelaw masalan xel muy nelaw wala xel mu fàtte wala xel moo xam dafa def taxatul jëfatul ci jamono yooyu loolu lañ tuddee ci jëm ci lu mu waroon a jëm mooy xaf la zuhur nag mooy attention wu xel mi maanaam jëfi xel mi ak la waroon a occupé la waroon a liggéey am leneen lu ko fëkk lu gën a rëy lii ba tax na talatul lii loolu mooy zuhur dañ nga nag azahir laa xukma lahu ni ki tey xaal moo doon wax nit nga xam ne dafa daal masalan dara xaal moo dugg xol leer boo xam ne yéem na ko ba xelam néew ci moom ba julli jot julliwul kooku zahir la zahir amul àtte man
dafa war a fay rek julli gi waaye du ci am bàkkaar du ci am bàkkaar ndax amul atte zahir la zahir amul atte moo di duñ ko jàppee la muy jëf ndax dafa am leneen ko ittewoo ba talatul dara dafa talatul kon ñu ne tey masalan su fekkoon ne nit ki dafa nelaw sax man nañ ci xeet la ci zuhur ndax ku nelaw ba yëgatu dara nelaw yi la occupé donc mënatoo génn ci nelaw yi defi leneen kooku zuhur la ah suufi dana def zuhur dana def zuhur suufi boo xam ne dafa def ba nekk ci xaalam léegi nit mën na ñëw wax moom ba dem te du ko yëg aarif wax boo xam ne nekk na ci sakra boobu fanaaw ku ca toll xadarata ba xadara suñu borom tabaraka wa taala ku ca dugg yaa ngi nekk ci zuhur amatoo at ba ba ngay gis bi ñu laajee Imam Xasaali radiyallahu anhu ne ko ndax alquran jàng ko am na fu muy wàcce nit nga xam ne jàng alquran war a ko mu ne bu demee ba ca xadara ba xam ne li am na xadar nga xam ne nit ki dafay toll ci xaalatu zuhur yi nga xam ne yëkkati nañ xalima yi kenn dootu ko bindal dara boobu mu ngi ci suul bu dellusee rek waxtu bu dellusee ci xelam rek wax jàng alxuraan war na mooy atte yi dawaat na ci moom kon zahir moom atte yi du daw ci moom xaafil nag atte yi dana daw ci moom dañ koy jàppee nga xewal loolu ñetteelu mbir moo koy laaj ñu laaj ci mbirum ngëm ñu dafa bëggoon ngëm ñu wax ko maanaam melokaan yi nan ngay def ci gëm ñu koy wane ci saay mu ni itam nan la war a xamee ci boppam ni gëm na mu ni itam ñetteel bi ndax yellu na nit di ñaan suñu borom dara di ko jaarale ci keneen koo xam ne yaakaar naa ni moo gën a maqaam moo xam nga waaw moo maqaam bi waaw ci suñu borom waaw dégg naa muy gëm siñ expert maanaam xool mooy nga jëfe la nga gëm boo nee gëm naa mooy nag sallallahu alayhi wa sallam tey ñu digle dégloo ci dara dina ko dégloo ngay gëm la ñu am Bamba tey li nga ñu wax yëpp dégloo ci dara ñu am yenn signe yu ñu wax ne gëm la léegi leer na la rek gars yi day fàtte nit ne la nit di kat gars yi ci li nit ñi mën a àtte ci saa yi boo demee dugg ci léegi gëm loo ko yéen a wax bu fekkee ne wax na nga nekk day mën ne gëm nga ñu wax ngëm jëm ci yàlla nag ak doo jàll nit ñu ko mën a jëlee ci yonent mooy indi alquran léegi islam wa alayhi salaatu wa salaam nga xam ne mooy yonent bu mujj indi alquran yi mu wax nit mën na di jëfe di alquran digle di bàyyi ci kaw yi mu tere te gëmul loolu moo tax laaj bi lu gert naa la ndax bu dul loolu bu naata ko ne du am mu naata mooy bi nga xam ne dafa wax ne gëm mu ngi julli mu ngi woor mu ngi def lépp lu lislaam santaane di wattandiku yi mu tere ci saa te fekk na benn loolu adduna lay wattandiku xam na ne bu ko deful ñu xam ne kii yéemal la ko dana xat fa mu nekk wala ñu ŋàññi ko loolu tax mu wattandiku nag xat boobu wattandiku xeebel boobu wattandiku lor yi ñu koy lor tax muy jëfandikoo yi nga xam ne diine ko digle te gëmul diine waaye bu fekkee ne nit ki ci kaw ngëm yi moo xam ne mooy baax bi nit ki fukk yooyu ñu limoon ak na mu koy gëmee bu dee loolu nit ki mën na continuer di nax nit ñi ba xaw waaye mun na nax yàlla ndax yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne dañ ma digal ma xeex ak nit ñi ba ñu ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam buñ ko waxee rek musal nañu seen bakkan seen alal seen der ci man masalan dootuma leen rey dootuma leen jàpp dootuma màngi seen alal waaye wa xisaabuhum ala Allah suñu borom toog nag moom moo xam biir bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kenn sant ko moo seet xar xoli nit ñi ba xam ngëm gi ñu wax dëgg ñoom wala déet li ñu ko sant rek mooy ne nit ñi bu ñu nangoo ne gëm nañu di jëf li ngëm santaane xam ngeen ne daama ba nga xamee ne ca xeex ba benn waaye ne rek ashhadu an laa ilaaha illallaah ba mu rey ko mu wane ne du woon dëgg ci moom bi ko nit ñi boolee yonent bi saa bu ñu ko boolee yonent bi ne ko lu tax nga rey ko mu ne daf ko waxoon rek ittiqaa an nafsi daf ko waxoon ngir bëgg a mucc ak musal àll ak dërëfam
waaye bu dëgg ci moom mu ne ko doon nga xam xolam ba xam la ca nekk booba la wax hadis boobu ne bañ la digal nga xam ne bañ wax ko buñ ko waxee rek léegi jeex na dañ lay tuddee jullit kenn du la mën a génne ci diine waaye nag yàlla su boppam moom amul kumpa xam na ci taxaw su fekkee nag weesu boppam man ngaa dem ba ñu xam ne ngëm gii nga gëm joxe nag ay signes yoo xam ne mën na noo daal di dog wala ñu nangu ñu gëm ne gëm nga gëm nga ne gëm ne gëm nga mooy jëf yi ngay jëf ci jëf yu baax bu jeexitalee ci yow daanu na ko ne gëm nga am na loo xam ne bu la ko jaralee ci fàttu daanu na mën a dëgg ne gëm nga ndax bari na xëy na jëmm joo mën a waat ne jiw mi daal yaakaar naa ne gëm na moom mën naa waat nangu naa waat ne gëm na te dara waral lu dul ci yi muy feeñal rek mën nga dem benn nit nga am doo ko waat loo ne gëm na doo ko mën a waat loolu it ko waral bu doon def muy julli di waat ci yeneen jëfam ndax nit jafe na lool mu nëbbu nax nit ñi ba faw ndax dinax nit ñi ba faw te ngir dund lu jafe-jafe doonte yaa ngi jëf yi ñu digle yi wax ni li ñu tere am na jëf yooyu dina feeñal nit waaye lu mu ci def doon tere ci boppam moom kuy jublu xibla rek tere nañu nga daax ko ci islam kon nag ngëm gannaaw du xol la léeg-léeg mu am yu ñu tegtal yu ñu gëmloo rek ci gëm na léeg-léeg mu am yu ñu sikki sàkkaloo ci ngëmam waaye fépp mu ngi jullee ko war rek mënuñu koo daaxati ci biir sharia waaye waxuma